الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله ذوي التقوى والعدة وأصحابه بدءا وعودة ki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw sant yàlla ak julli ci bi yonantam alayhi afdalu salaatu wa xayru salaam mu ngi leen di nuyu di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel di sàkku seen ñaan di leen ñaanal ñu dollu ci borom bi tabaraka wa taala di ko ñaan muccub àddina ak bu àllaaxira di ko ñaan mbaax ak njëggal ak teraanga yi ëllëg ak muccub ëllëg war may yonente bi alayhi salaatu wasalaam war may Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi ñu dajale fii ak bisum bi nga xam ne mooy sababu pexe képp ku ko saxal nangu mu yërmande ji suñu borom wàccee ci kaw suuf mu yéene yërmande ñëpp yéene mucc ñëpp di ñaanal ñëpp di taxawu ñëpp di yëg ñëpp di fàggul ñëpp li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool ndax dara gënu koo war dara gënu koy farata dara gënu koo ñorit mu di waxtaane jamono aku meloom melow jamono melow nit ñi rek ndax jamono ci suñu bopp ci boppam mooy suñu borom tabaraka wa taala ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa allah bu leen ngaan ñi mukk jamono ndax jamono yàlla mi bind jamono mooy soppi jamonoom di am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem xëpp ko ci ñooñ jamono ja ci kaw xol yu bari yu ko nangu jéggal ko ubbiku nekk ci aw yoonam yërmandeem ñëw gannaaw inda dikri saalihiina tanzilu rahma ñu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaane rek yërmande yàlla day wàcc rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi ci seeni jikko ci seeni jëf leerug yàlla ak yërmandeem dana wàññiku jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor boroom waxe rek ne zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas liyuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'una yàq te am jamono yoo xam ne day feeñ yàq googu mooy yàqule yàqu yàqe ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñu boroom tibb ci meram xëpp ko doomu aadama yi ci jamono mu nekk melow jamono joo xam ne ku juddu ca jamono ja màgg ca jamono ja dana la sóoru yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande yàlla waaye lu jafe mucc lay doon ndax day matale dara defu ko nag lu dul melow nit ñi ndax yàqule googu di bijji yàqu di bijji yàqe fa yàqule yem fa la yàqu fa yàqu yem fa yàqule yem fa la yàqu tàmbalee di wéy ba fam yem fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab doomu adama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk tilim lëndëm leer jafe gis dëgg jafe jub gën koo jafe fil barri wal bahri bima kasabat aydin naas fekk ne ci li nit ñi jëf rek la
ndax suñu boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñi tooñ seen bopp kon lu am rek ci lu dul noonu jëfi nit ñee ko waral ak seen xol jamono nag gannaaw nit a koy suub ba mu ñuul nit a war a seet boppam te ni muy seete boppam moo di nu lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre l'islam nga xam ne lu ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg dafa tëral aw yarinam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya di imam ji jiite di général bi jiite xare bi di mufti bi nga xam ne mooy gan ci képp ku gàgg di leeral lépp lu lëndëm di ki nga xam ne mooy tarbiya nit ñi mooy suñu borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko lii ñu dugal ci li ci dékk dindi la ci bokkoon ngir topp seen bànneex suñu borom yónniwaat beneen yonent bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñu tuddee civilisation lu tax dootu fàtte ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko ci jàngale yàlla ak xamle ko jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jugal nit ki ak li koy jox texek àdduna ak alaxira amul benn yonent bu indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi téere yi kenn mënu la xam nuñ toll buñ ko doon peese ay junniy tonnes lay doon ay millions yi tonnes te lépp ci moom la jóge li xaddis rek nga xam ne ay junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la booleeg alquran bi nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala jaar lawhul mahfuz jaar ci asamaau dunya wàcc ci moom bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle aaye ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc doomu aadama yi ñi ko toppoon amul njub boo xam ne jub bu dara sikkul la ñu am li ñu tuddee ay valeur tubaab bi wax ay valeur suñu réew nii valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir lislaam di loo xam ne moo doon sowe xeet wi tàmbalee ci ngor nit bu goree soo ko lebalee mu fay la soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee del ko waxtu ngeen wéetee waxante dara mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko du ca bàyyi dara ca la man waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu mu taxaw ci defar ko ngir yàlla kon ngor mënu la ñàkk naka noonu jom doomu aadama boo amee jom moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko du nangu mu gën koo ragal yàlla du nangu mu gën koo jub du nangu mu gën koo xam du nangu mu dàq koo jaamu yàlla naka noonu fit naka noonu wëllëre ba yëpp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam jàngal ko nit ñi ba mu sax ci ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko daanaka ngor moom li ci des bariwul ñu koy sàmm ñu néew lay doon xam ne kon yàqu-yàqu bu foofa la tàmbalee koo lebal du la fay koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja fàtte ko nit ñi bëgg lu teew bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg yàlla fa la ñu teg xaalis di ko jaamu ki amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko bu ko am defee kenn du ko ñaawlu ki amul dara li mu ragal wax wala li mu ragal a def
ki am ñeme na ko wax ñeme na ko def te dara du ko ca fekk doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat bu dee lu amit xamuñu ki ko doon mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne bi ki baree xaalis kenn dootu ko ragal xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbunti këram teggi wala nga waaxu ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell kenn dootu ko ragal nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom mu dem ba nga xam ne li ñu tuddee intérêt personnel njëriñal nit ki lu teew gënal ko ëllëg gënal ko njëriñal doomam ëllëg gënal ko njëriñal boppam it ëllëg dootu seet démb ndax kon wëllëre dem na nit ki dootu gannaaw bu dul seet ci démb rek amatul wëllëre du seet itam ëllëg ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba nam waroon a xalaate dootu ko xalaate nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek amin bi du ko seet mukk na mu amee rek fàtte nag ne adduna lu gàtt la te système bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow te it boo ko amee amin bi gën a rafet it am na lu ca war bu fekkee ne loo xam ne àq yàlla war na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk da ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yi ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke soowu mooy yi rafetan yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara li ngay def xew yi na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fii toog sa borom yëpp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaame rek di ndóol bu ko defee bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñu borom may wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci adduna li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci adduna xuus boo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis nag ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi mën leen a musal mën leen a xàjjeel li bon dugal leen ci lu baax lu dul lislaam rek ñu dem nag ba li ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex am jaasi ju nekk ci seen wet nekk ci mbaram bu njëkkante jaasi ji dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji dof bu mag bi jàpp ci mbar mi ñu déndoo jaasi ji bojj ko dof bu mag bi ne ko ndegam jaasi ya mën a gaañe rawatina mbar mi naan ko te ndiix wan boo yëkkatee jaasi ji jëm ci yow bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett mu daal di wàcc jaasi ji looloo sunu misaal danoo am li gën te xamuñu ko ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara mu di li nu mag ñu baax ñi bu ma waxee mag ñu baax ñi seen xel dana dem ci seen tubaab danaa ci ñëw danaa yàkkoon fi ngeen insha allah li fi mag ñu baax ñu bàyyi woon nga xam ne moo tax nu wuuteeg réewi l'islam yépp boo seetee l'islam Sénégal rek la gën a dëgëre lu ko waral tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la defe amul feneen ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna ñu bunne leen ba ñu fàtte ak wet ju gën a rëy ci l'islam jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek loolu waral li leen dal leen bu ñu seetee ne réew yu gën a développé te tëraluñu seen civilisation ci kaw l'islam jàmm du fa am mukk lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime organisé fa la samp taatam mere nit fay ñu reyal la ko fa la sax nekk ci toor kee am dëgg sa xaalis tax
ñu atteel la jox la dëgg jox ko toor fa la fekk baax doomu aadama dem ba ci woroom fal xelam folli maanaam révélation maanaam mooy waxyu dal di sàkk seeni système yi bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñii di leen jëriñ di lor ñi ci def waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab atte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko atte l'islam nag mooy atte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci atte yi te du soppi ko mukk fi am dëgg rek la ñuy jox dëgg ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk nga xam ne ki am dëgg lu mu ñàkk-ñàkk lu mu doyadi du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen loolu mën a indi jàmm ci l'islam ñu gis na nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yëpp ba def li dof bu ndaw bi defoon li keneen am te li nu amee gën ko ñu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu lu gis ne musiba yi dal yëpp ñàkk gi ñàkk nawet gi dévaluation yi ak yi ni mel yëpp yar karawaas bi suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin naas liyuziiqahum ba'da llazii amilu gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na ci géej ak ci jéeri ci jëfi nit ñi ak seen yéene suñu borom nag mosal leen mbugal ngir daf leen di mosal tuuti ci li ñu jëf ndax li ñu jëf kat àlaxira la leen koy fayal lépp waaye daf leen ciy mosal fii rek waxtu woo xamee ne bii jàdd nañu ba jàdd gi metti mu fab ci seen jëf yi ñu leen dencal ëllëg te war leen koo teg te dara du leen ca mooy ñu tibbi ca la gën a néew teg leen ko te tegewuñ leen ko lu dul ñu seetluwaat seen bopp dellu gannaaw xam ne li ñu nekk jubul te du dëgg te lu yàgg-yàgg daf leen di lor ñu dellu gannaaw dellu si ci la nga xam ne mooy dëgg bu ko defee suñu borom teg gi musiba moomu mu leen tegoon ndax rek li ñuy wax ne daqaar du wom ci ko mëccul waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy ñax gu wow day lakk gu tooy ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg du xàmmee kenn ak kenn bu fekkente ne ci dëng wala ci sàggan fexe na ba taal këram borom këri ñax yi den nag ñoom ñëpp seen kërey tàkk kon bi alquran ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahzaruuna bépp groupe bu doomu aadama suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci parce que yéenee xam buñ ko xamee que nag buñ ko xamloo ba xam ko benn warugar rek lañ def des na beneen moo di wala yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim nañu dellu si yee ñi ci des waar leen ubbi seen xel teg leen ci yoon wi buñ ko defee nag te nit ñi wuñ leen bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na nit ñi nag bu keroogee ki nga xam ne moom tere na digle na def na moom waru garam bu mbugal mi ñëw te war a matale ñëpp moom du ca bokk kooku rek ci mucc moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne xare nañ Badar ba jàpp ci ay prisonniers ñu gañe mu diisoog magi saxaaba yi ne leen ana nunu war a jëflante ñii Sidna Umar ne rey rek ndax feeg ñi ngi fi duñu am jàmm ndax lislaam lañu bañ te taxaw nañ ci fay ko te feeg ñi ngi gis kuy julli duñ ko may jàmm Sidna Abu Bakar ne ay mbokk lañu am nañu alal nañ leen laaj njot lislaam dimbali ko muy njariñ ëllëg si biir xamuñu daañu tuubam déet Seydina Muaz mu it ne nañ leen rey lakk leen bi aaya ji wàccee Sidna Umar la jox dëgg gi tëkku leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu fekkoon mbugal wàcce woon na asamaan day ku dul Omar du ci mucc ñun ñëpp lay lakk ndax fekke muccul boo fekkee te waxuloo bokk nga ca nettali nañu xista boo xam ne sëñ Modou Diaw Paxa moo ma ko doon nettali fàttaliwu leen ko ci bi muy yóbbul sëñ Touba addiya te bayoon toolam ba jaay ko
ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan woo mu ne ko ñëwal yor li ma ndax xaalis ngir booba dafa diis te mu ne ko daanu leen ci fàggul muccuk àdduna ak àllaaxira te xolam dal di xalaat wax nañ ko sax soxlawul ñu di ci delluwaat dégg ngeen ko ci bànd yi waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax mu dimbali la ca wala xolam sedd ca wala mu ànd ca dana am ca tuyaaba ja képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere boo ko mënul a tere te mën caa wax nga wax boo ci mënul a tere mënuloo caa wax na ca sa xol naqari ba yàlla xam ne yow kat lii naqari na la bu ko roogee mbugal moomee bu buy dal te ko waaje yow da nga ci mucc waaye bu fekk defuloo yooyu kat bu ñëwee da nga ci am sa wàll ndax fekki nga ko ñu ne kon jamono gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mu mel ba nga xam ne suñ boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñu bari nañu seen leeru xol mooy tax suñ boroom sotti yërmandeem ci kaw suuf mu laafaale ñëpp ba tax kon waxtu woo xamee ne ñu ngi def luy indi mbugal doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqe rek mu ne nag bi nga xamee ne gis nañ ne l'islam ni mu tërale moo mën a tax nit ñi am jàmm ci adduna am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite ndax gis ngeen ne tubaab yi gannaaw ñoom gëmuñu diine gëmuñu l'islam gëmuñu daanaka yàlla it gëmuñu ba nga xam ne mooy gëmuñu li ñu bëgg dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci l'islam ñu ngi critiquer dagg loxob aji sàcc ñu ngi critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort ñu ngi critiquer polygamie daal ñu critiquer li ñuy wax esclavage bi nga xamee ne ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la ba ñu demee ca congrès ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wuute na nañ fa jógee wuute na ndax dañ ne leen yéen day loi yi ngeen bëgg nun nu tëral ko danoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu nuy itam loi yi nuy tëral te muy loi yi l'islam nu wan leen résultat yi nun de fii bu ñu noddee julli loo yor bu la neexee nga teg ko fu nga toll dem julli ji boo dellu sa fi nga koy fekk te appliquer àtte yi l'islam moo nu ko may yéen nag nit day nelaw ci néegam am xaalis nit fekk ko fa rey ko bu la mu yor yéen li ngeen amee ci dossier ci tribunal ngir àtte ko ci tooñ mënu leen koo àtte ndax ëpp na seen loxo te yéen lu yàgg-yàgg gannaaw police mënu la àtte lépp ndax bari tooñ crime yoo xam ne dañ koo organiser nga xam ne lu détective yi fort appareil yi ngeen amee mu mën a seet rëbb fu nit jaar lu mu gën a perfectionné ngeen gën a bari ay tooñ ak i lëj-lëj ba du dañ mukk ni ma ko waxee woon sànq fay mere nit fay ñu reyal la ko fab alali jàmbur dem amuloo dëgg ñu jox la ko ak def lu réy ñu woyofal ko loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk bu ñu seetee ne l'islam adduna ba mu sosoog léegi doomu aadama di yokk nga xam ne fii ñu toll lu adduna daan dox ci téeméeri at daanaka ci menn at la ko adduna bi dox léegi ci ay invention ak découverte ak xam-xam yu bees yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy dimbali ko ak di ko lore loola lu tax boobu ba léegi mënuñu fee jëlee ñàkk mënuñu fee jëlee xiif mënuñu fee jëlee tawat yi dal nit ñi mënuñu fee jëlee dëng mënuñu fee jëlee tooñ loolu lépp ñun bu fekkonte ne atte yi nga xam ne moom la ñuy doxal mu di lislaam yooyu yëpp fay na kon xam ngeen ne wocc gi ngeen wocc atte yi te bëgg nu nit nu wocc ko topp si leen ci seen atte yi bu ñu xoolee résultat yi ngeen am duñ ko mën a nangu mukk duñ ko mën a nangu waxtu xamee ne nag dem ngeen ba nga xam ne jàmm ji ci seen réew yi moo ëpp jàmm ji fi nun bu boobaa nu xam ne nag seen loi yi moo gën sunu loi yi waaye séeg loolu amul kët mën a guleen noo démontrer ne seen loi yi moo gën sunu loi yi nun nag noo mën a démontrer nun ci lu leer ne sunu loi yi moo gën seeni loi li gis ne kon doomu adama lu mu gën a avancé rek gën a dëng gën a xam nu muy gën a dënge
gën a mën a tooñ gën a xam la muy tooñe ba mu gën a xam la muy mucc ci tooñ gi mu tooñ fii ci àdduna waaye nag mun la ndax yàlla li yàgg tooñam yooyu dara du ko ci mooy ëllëg ñu ne nag kon am na yëpp yu bees la yu ñëw yuy lor mbindee fii la léegi li ñu tuddee maanaam aila maanaam famille ci boppam léegi mu ngi bëgg a disloqué ndax l'islam ni mu jàngale woon mag ñi jaaroon ci moo di famille bi kilifa gi mooy baay bi dafa am warugar yoo xam ne dafa ko war a jàng ba xam ko yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon mu fexe ba soppante am ci biir famille bi képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom nga di ko aar di ko dimbali nga yëg sa wajur coono yim am ci yow xàq yim am ci yow bu dee yaay ji nam la ëmbewoon nga dis gann mu dëkke ko ay weer ba ngay ganee adduna mu sonn ci lool xaw a dee coono bi jeexul mu dëkk ci di la boot nga di ko def sobe boo tawatee dootu nelaw lu mu am attan na ko xañ boppam yéene la ko xàq jooju diine lay xamal ni mu toll nga xam ne kon bokk na ci ngor bokk na ci wëllëre sa waajur nga def ko teg ko foo xam ne tegula fa sax sa bopp léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee ni ñuy dimbalantee ni ñuy yërmalantee kenn ku ci nekk li nga ameel sa morom ci xaq nga jàpp ko nga xam ne day daal di nekk génn buum gu leen takk ba mu dëgër nga xam ne dara mënu leen a teqale famille bi ci boppam beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mat nga xam ne quartier bi yëpp dañuy daal di nekk mel na benn jëmm yéeneente jàmm kenn ku ci nekk di fexeel sa morom jàmm di ko wutal lu baax boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca attan koo dimbali ba lor sa bopp quartier boobu ci boppam quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat dëkk bi ba réew mi mat nga xam ne réew mépp dañuy daal di nekk benn kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa morom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmme ni nga war a taxawee ci mbiram ñu dem ba famille ci boppam famille bi tas nga xam ne soppante dootu ci amati kilifteef dootu ci amati dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroomam ëllëg xale bi boo amee fukki at ak juróom-ñett moom boppam mu leer ko ne ku nekk xam na ne xelam matagul ndax loi yi ñu tëral sax boo bokk na ci nit ku amul fanweeri at yoon di ko yërëm kon xam nañ ne xelam matagul léegi nag waxuma fanweeri at waaye fukki at ak juróom-ñett xale bi moom boppam ba lu ko soob def bu duggee ci lu koy lor bu ciy dugg du ko xam kenn sañu ko ne bu ci dugg waxtu wuy tooñ kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ ndax ëllëg si biir la ciy dal moom boppam mel na ko neex bu jógee ana la na koy yar ndey du ko yar baay du ko yar xarit du ko yar mbokk du ko yar ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi buñ ko yaree gannaaw moom xelam matagul li neex ba kanam rek moom lay dal di topp ndax loolu mooy gën a yomb fi moom mooy neex ci moom bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am ku mu ko jooy ndax nit li gën a am solo ci moom mooy téere yi dañu wax ne yar ci waxtu ndaw mooy sax jikko yi ngay saxal ci xale bi bu muy xale bu tuuti dafa mel ne gas bi nga gas ci aw xeer nga xam ne du far mukk jikko ji nga xam ne nag bi ngay mag lañ la ko jéem a jox day mel ne kuy bind ci kaw ndox mi nga xam ne fu sa loxo weesu rek mu dellu maasaloo bu ngeen gisee nahju qadaa il xaaj bu ngeen ko jàngee di sëñ bi naan hada wa inni lamahu ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa zaka wajaba id kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuhramu fawzan wa ittifa wa huwa fi daarayni khayru kanzi wa khayru ma tazza bihi zu izzi li annahu al munawwiru al janani كما يبعد عن النيران كما يقرب إلى الجنان ويجب المدح لدى الجيران كما يبعد عن النيران فقمت مسرعا إلى الجواب وأرتجي رضا مع الثواب محملة ما نجي جوك تاي di wuyu lenn ci murid yi nga xam ne sàkku nañ ci man ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ngir xam gi ma xam ne
teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo ca jëriñu xam la ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana mooy tax mu sori safara xam la ne itam teggin mooy tax nga yeewoo aw tagg ci ñi nga dëkkal ak ci ñi nga dëkkalul ak ca suñu borom xam la ne itam teggin ci boppam mooy sori nit ki safara ñu xam ne kon bu ñu seetee ne teggin day ànd ak nit ki ba bu muy dee ndax nit du mucc mukk du dem mukk ba doyloo boppam ba aaju wutul ku koy yar damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim mooy kan mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam du ko weesu cheikhu tërbiye nag li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tërbiye gi mu daan tërbiye nga xam ne moo waral xadis yëpp waxtu wu nit defee lu koy lor mu xamal ko na mu koy lore xamal ko ne lii lu mu war a wattandiku la xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal bu mu koy indil nga xam ne bu gisee nit koo xam ne ki xam na ne kii nangam dong manqué ci diineem bu ko laajee ana lu gën ci jaamu yàlla loola la koy wax ndax bu ko defee mu dal di fonk loola topp ko waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne lii nit ki def na ko te muy lu baax mu gën ko caa farluloo gën ko caa xiir gën ko caa poussé loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon cheikhu tarxiya bi nga xam ne it ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a saxoo da ngeen di jàndoog malaayika yi di nuyoo ñoom di saafonte ñoom ba di waxtaan ak ñoom loolu itam melow boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow muy tur yàlla woo xam ne bii daf la koy def yow muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow te yar boobu nga xam ne tax na ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قالوا يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam le na kon ci tarqiyaam ñi alquran indee aaya ji wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttali ko yàlla te fàttali ko yàlla mooy lan nga saxal yàlla ci sa xol nga wattandi ko xuus ci adduna xuus boo xam ne dana la fàtteloo alaxira dana la fàttali sa ëllëg ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi nit nga xam ne nag amul benn yar kenn jàngalu ko dara kenn leeralu ko dara mu ma ko waxoon nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréw li ko loola yóbbu ko buy roy day roy ki mu naw te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci adduna kooko ko tane wala gën na loolu bu ñu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp daanaka sax xale adduna bépp Amérique moo joxe ton bi maanaam moom la ñoom la ñuy roy américains yi la ñuy roy ndax américains yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu adduna ba ñu yilif te duñu seet ne dafa am wet gu leen yàlla jox am wet gu mu leen xañ ñu itam ñu am wet gu munu xañ am wet gu munu jox bu ñu seetee xam ne wet gu munu jox moo gën wet ga mu leen jox te wet ga mu leen xañ mooy la am solo moo di xam yàlla ak yonent bi ñu jublu adduna jàng ko mokkal ko raw ci suñu borom itam far leen ci ñu am jumtuwaay yépp ba nga xam ne féete nañu ko nit ñi wala ñun ñëpp walbatiku nag ni leen jàkk xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef ba lépp lu fa jógee defe ne ñoom moo gën lu jógee feneen lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen bi nga xam ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkewuñu dara ci jamono ji umpale nañ jamono ji lool yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara xale yi nga xam ne ci lañ juddoo nga xam ne xamuñu leneen fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon lu baax amoon na nga xam ne ji lañu juddu yaru ci ji xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën li ñu nekk mooy li normal mooy li baax ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak li ci yàqe ak fa mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq wan yoon ngay jaar ak li tax ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi ñooñu nag warugar yi leen war buñ ko sàgganee ñëpp yàqu te bu ëllëgee daañu am yeddeel daañu amit mbugal ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di wajur yi ndax wajur yi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut adduna bu ëllëgee du amu lay bu fekkee ne itam dafa jàngul woon jamonoom jàngul woon diineem ba xamul na muy yare doomam xamul la mu koy wax ak na muy waxtaane moom ak yam koy sant moo tooñ boppam bu fekkente ne itam dafa am complexe ci kanamu xale yi ba nga xam ne buñ ko ne seen jamono bokkul ak suñu jamono seen jamono passé na
wala da ngeen a tardé wala dox ngeen seen ndaw ba mu jeex bu leen ñu yàqal ñu dal di gëm loolu teg ci seen ngemb bu ëllëgee daañu xam ne ñoo tooñ seen bopp léegi kon li war waajur yi nañu taxaw ci jéem a yar seeni doom ndax yar sa doom yarub lislaam xamal ko li baax ak li bon xamal ko li yàq xamal ko na mu koy wattandikoo xamal ko jaamu yàlla am na avantage ndax benn bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la te boo fi jógee itam mu nekk fi dana la ñaanal te boo tëlee itam dana taxaw di la dimbali di la féete fam la war a féete fekkente nag bàyyi nga ko mu mel na seytaane bëgg mu mel ni bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga am ci moom lu la naqari ndax yaa ngi ko tàmbalee ci ñun sunu aada yi nga xam ne mu lislaam mënu ko jox ak mag ñi fi nekkoon dafa wute lool ak aada yi ñi muy roy ndax xale boo xam ne mu ngi toll ci fukki at ak juróom baayam wax mu ne ko déedéet du loolu loolu du dëgg ñun xamuñu ko woon ñun li ñu xamoon bu sa wajur waxee même bu juumoon amal teggin lim la sant def ko lim la wax déglu ko lim la tere bàyyi ko bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamagoo ko woon ndax bi ngay xaleel yi ñu lay tere mu di la naqari yépp boo ko seetee ci xale bu tuuti buñ ko dee jox garab gu weex wala mu di ko pikiir moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek dañ koy def lu metti du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu noonu la xaleel di mel ba muy ñor bu ñoree itam kat xamagul lépp war na am ku koy jàjjanti nit ku nekk boo bëggee jub war nga am koo rus war nga am koo ragal war nga am ku lay digal am ku lay tere da waxtu woo xamee wi ñàkk nga ko rek seytaane mooy dal di remplacer kooku di la digal di la tere di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg fa la bëgg nga jaar fa ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam mënu la ñàkk benn ay xaritam dugal ko ci li ñu bëgg wala ay waajuram dugal ko ci la ñu bëgg wala mbedd mi jox ko aw meloom wala nit not ko nit ne moom not ko jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox loolu rek ñi nga xam ne nag noonu mooy importance su yar te léegi kenn itte wootu ko bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy ndax li leen waroon moo di jàng lislaam te jàng du ñuy mukk nit mën naa jàng ci rajo yi nit mën naa jàng ci kaset yi nit mën naa jàng ci waxtaan yi nit mën naa jàng ci conférence yi nit mën naa jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé nit mën naa jàng fu nekk te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jàngi rek ba xam am njàng ngoog te njàng mi gën a jëriñ mooy jàng bi nga xam ne da nga koy fas yéenee jëfe loolu mooy bu ñu seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw gën leen a yéen ñoo amee yàq gi di ko yàq ñu ñëw doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu amagum te mooy lislaam ñu ngoy ci jàng lislaam ba xam ko xam lim la digal xam lim la tere nga wattandiku lim la tere jëfandikoo lim la digal moo di mucc alquran ab yar rek ci nekk ba mat ndax nit ki ba muy faatu yar du wees ci moom ndax nit gannaaw day jóom nit dana naax nit dana fàtte nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko xam la muy indi ci lor bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sa xam-xamante agul waaye mooy digal li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll muy ku nekk ak sa avis doo imposé kenn kat sa gis-gis ndax da ngaa am sa gis-gis kenn amee gis-gis nga xam ne liberté d'expression mu am kenn ku nekk sa xalaat sañ nga koo wax kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu la gën xalaat mu la imposé nga gëm ko benn ci yàqu-yàqu yaa ngoog ba ci xale bu tuuti bi sax day dal di xam dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee keneen waru koo imposé xalaatam te moom bu seetee ne xamagul dara amagul benn expérience ci àdduna
buñ ko ne liibar nga mooy alku nga torox nga dugal nañ la ci yoonu musiba ndax xamuloo dara nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete te àll bi ay gaynde nekk ci ay jaan ay till ay kàmb nekk ci amuloo làmp bu lay leeral amuloo kenn ku lay wommat amuloo ku la naan jaaral fii na ngay mujje lu leer rek la bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaane yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk bu ñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii turu yàlla wala déglu waar tàggoo na ak moom seytaane si daal di song dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alak ëllëg kon li nu war moo di nañu xam suñu bopp bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee ndax lislaam la nu amee ak yar am itam cëslaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci yàlla ak ngërëmal yàlla mën a xettali mën a fekk ku texee di mu texeel ko mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko bind ñu ko ci texe kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama dañoo am yoon yu ñu war a jaar benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp waaye nag sañ-sañ bi ko yàlla joxoon ak may gi lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañ leen warale jaarale yoon woo xam ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sharia moo tax li mu bind lépp mu bind ko muy tawxiid bind na ko wax it ne war na ci doomu aadama yi ñëpp jullit ñëpp ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy fi nga xam ne fa la ñu war a teg yàlla boo xam ne tawxiid dëgg am tawxiid ju wér kenn du la mën a fëkk ndax kenn du la wax lu bees mukk te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul ñu jub da nga koy daal di xam boo si jógee fiq mooy li ngay jaamoo yàlla tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol dugal ci xam yàlla dugal ci bëgg yàlla dugal ci leerug yàlla nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam yàlla mooy ki weesoo yàqule waaye fii àgg bu ca weesuwul yàqule ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna wal aalimuuna halka illa al aamiluun wal aamiluuna halka illa al muxlisuun wal muxlisuuna ala xasarin azimin doomu aadama yëpp ñu ngi jaar ci yoonu alko mu waxee ne inna lisaan la fi xusrin lu dul ñi xam seen diine waaye ñi xam seen diine yëpp ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alku lu dul ñi jëfee la ñu xam ñi jëfee la ñu xam ba noppi jëfee li ñu xam ñëpp ñu ngi jaar ci yoonu alku lu dul ña sellal seen jëf ñi sellal seen jëf it ñu ngi ci guddi gu biir setagul xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko woon du tax mu mucc ci ba mu ko jëful mënuma ko woon na joxe lay wu bir wone ne mënu ko diwa ma ko yàqaloo nit diw moomee ba mu la koy yàqal yàlla wàcce na loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal mooy li nga gëm bi nga xam ne dem noo ngi nekk Amérique nga ne américain yi rawatina ñu ñuul ñi daf ci bari ñuy tuub benn américain bu ñëw laaj ma fekk nag ba mu nekkee ñëw bindul laaj yi dafa doon wax rek ma di ko tontu ca ëllëg sa bu ñu ñëwee nag bi mu daata ñëw mu téléphoné ne fukki laaj ak benn laay indi ba mu dikkee fukki laaj ak benn yi indi ko teg moom catholique la woon nee na dañ leen jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom kon mooy diine ji wér diineem mooy diine ji wér te amul yeneen diine ju nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen ne leen ku ñu dugal ci néegu ndox bi maanaam ku ñu sangul ci seen sibra boobu ñuy def doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg te kon doo dem àjjana fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi daf ca ndox ba mu fees ñu dugal la ca nga génn te it amatul kenn koo xam ne kii mën nga jege yàlla wala nga xam yàlla te jaari woo ci moom ndax moom benn bunt la bu yàlla ubbi ci kaw suuf si te dootu amatul beneen bunt mu ne kon te ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam l'islam Muhammad aka sos booba ak léegi junni at
ak ñeenti téeméer la waaye ci xalaat boppam rek la ko sos du diine joo xam ne jóge na ci yàlla mu nag ba tey jóge gi ñu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci lislaam am na ay moromam yoo xam ne ñu nga ca diine jooju ba tey dafa bëgg di discuter ñoom te laaj bi ñu ko laaj mu xam na mu koy tontoor te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg du diine waaye mënuloo mucc te dellu si ci diine ji nga xam ne Isa lu ko fi indi loolu la wax ne ko itam Isa mooy doomu yàlla ne ko itam kenn koo xam ne kii judduwaatoo ñaari yoon fakk sa baay fakk sa ndey fàtte leen doo mën a dem ci yàlla laaj yu bari nga bind moom bindoon na ko waaye man yoruma kayit wa ndax américains yi dafa bari ñuy tuub lool mu ne nag léegi kon nan lañuy moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam ñi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom mooy benn bunt bi ma ne ko waaw Isa wax na dëgg de Isa wax na dëgg ndax diine ji aadama ñu njëkk a indi diine l'islam la amee woon yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk l'islam diine ji l'islam la tudd continuité am maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañoo yilif mu réew waaye ki dem moom nekkatu fi ay luwaam ak i bëgg-bëggam saxatul ki fi teew rek Isa ba muy wax looloo amoon ndax mu ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom waaye ba nga xamee ne diine ja changé nañ ko am dugal ci yu ci bopp ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw mission jeex na léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad la ñu yónni ci yow waaye kenn yónniwul Isa ci yow mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton reconnaître Bush rek wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf reconnaître Senghor rek ndax loolu dana sotti mu ne loolu du mën a am mu ne ko noonu la demee ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom di tax muy diine ji mujj ni ma waxee woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow bu dee l'Ancien Testament Bible bi scientifique yi relayé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex mu leer leen ne kon lépp jógewuñ ca yàlla kon am na lu ci doomu aadama dolli te doomu aadama moom mooy juum mooy ñàkk xam waaye yàlla moom lu mu wax du dañ kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament buñ ñëwee ci évangile maanaam Linjiil yi am dafa bari lu ëpp fukki Linjiil am na waaye ñeent rek ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu ne fi waaye ñoom itam gis nañ ñoom ci seeni contradiction mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko fekk ku gënoon a jege muy Bernabe moomu Linjiil bu mu bind xam le na ci Muhammad xam le na ci ne yonent dana ñëw boo xam ne xam le na ne Isa mooy borom mbaam mi kooku mooy borom gëléem gi te kooku mooy kii xetlee Isa moo waroon mbaam mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne arab yi ñoo daan war gëléem yi moom war na gëléem ba tàyyi moo doon war gëléem moo am xaswa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war joxe na tegtal yu leer ne dana ñëw sama ab yonent sama gannaaw boo xam ne moo mujj yonent yi da ko nag léegi néegu ndox boobu l'islam ku tuub da ngay sangu ku tuub da ngay sangu ndax li nga jógee muy kéefar sobe la innamal mushrikuuna najasun te loola itam sax dafa aju woon ca ñëpp bokk ak Isa jamono nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu yónni ci ñoom buñ ko reconnaîtreul amuñu diine te bu ñu deewee lakk loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale te mooy li am itam mu daal di nag ba nangu ne mu ne waaw ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo sos lislaam boobaa léegi junni at ak ñeenti téeméer la lan laa leen di tontu ma ne ko nga ne leen kon bu fekkente Muhammad a sos lislaam nga ne Isa moo sos christianisme
Isa ñetti at la woote ci àdduna dund na ba am fanweeri at ñu soog koy yónni mu woote ñetti at jóge fi Isa am na ñett yoo xam ne doomu aadama yi mënu ñu ko cee roy ndax mësu la sëy te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom kenn ku nekk lu war ci sa morom sa diggante lu war ci yow sa diggante ak sa morom lu mu la ameel ak loo ko ameel ak na ngay def ba xaq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xamee ne ku seen koo xamoon rek daw nay sa ndey nay sa bàyyi nay sa soxna nay ko mu doon Isa atte wu ko yim atte bariwul kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jim indi dafa atte dund nit ba mu juddoo ba lu muy génne àdduna atte ne jaay ak jënd atte ne sëy atte fase atte miraas atte lekk sax sàkk na ne jullit war a lekke na ngay naane ba dara desul ndax lu tax dafa dikk ci mujj jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di fab bi dafa bari nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dund ko indi ndax fii àdduna àgg moo ko waral ñee nag ni ma ko faral di waxee naan leen mu ngi mel ni rek état bi enseignement primaire enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam enseignement secondaire mooy christianisme bu ci nekk fa fi judaïsme mooy enseignement primaire fa doomu aadama yi toll woon la toll woon ak seen xel ak seenu civilisation ak seenu dégg ñu indi leen diine ji ca yem léegi bi nga xam ne bi diine li doomu aadama àgg na ci maturité nga xam ne bu ñu bind léegi këyit am na machine ak yëpp dina am nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon amatul luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi alquran na koy jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi te amul benn téere bu am junni at boo xam ne mel nga noonu amul ci àdduna alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg mooy bi ci mag mooy bi ci gën a wér itam ne ko nag loolu mooy tax dootuñu yónnee ci yonent ndax soxlaatuñu yónni yonent léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam bu yemal xiyaamee dootoo am lay ndax lay li nga mënoon a am moo doon woote bi jot si wu wala damaa juddu ci diggante yonent boo xam ne dafa dem lam jàngale woon ñu fàtte ko walbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm ndax ay caaxaana ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn gëm ca beneen yonent ñëwagul kooku mën na am lay wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àgg fa waaye léegi ba adduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa alxuraan àgg na fa boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitik rek jënd kaamil beneen téere boo bëgg jënd noonu ba ci Amérique bi ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna kon léegi amatul kenn ko am lay te noonu nga gis Isa waxoon ci jamono ma taxoon mu di ko wax Muhammad itam jamono bu ñëwee bu la àdduna tukkee tax waaw man yabtaxi ghayra l-islaami diinan falan yuqbala minhu alquran dafa ne képp ku sàkk benn diine bu dul diine l'islam yàlla du ko nangu te inna diina inda llahi l-islaam diine ji yàlla nangu mooy l'islam rek kon baax bu nit mën a baax yërmande joo mën a am tabe boo mën a am njëriñ lu bari loo mën a am di jëriñ nit ñi dëgg la mën nga bañ a lakk ndax suñu borom du lakk ko tabe du lakk ko ba ku jëriñ nit ñi njëriñ lu bari waaye nag doo dem àjjana ndax àjjana ku jaamul yàlla doo ca dugg te jaamu yàlla ci l'islam ci farataat sunna ji nga xam ne mooy l'islam rek la ko suñu borom di nangoo dootu ko nangu ci leneen bu fekkente ne nag jaam bi jàng ne l'islam ba xam ne lii mooy l'islam mu wóor ko nag ne amatul complexe ci dara moo ne ci dëgg te lii ku ci yokk dara wala nga wàññi ci dara wala nga soppi ci dara yaa nekk ci réer ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am sa moroom ak cofeel ak laabiir di ko ndax l'islam ji ngeen bokk bu boobaa jullit ñi dañuy am dëgër yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon yéen jullit ñi léegi rawat na arab yi doomu aadama ñu wootante ñu daje sukkale li ñuy sukke ndab lekk ko ñu ne ko ndax xanaa bu boobaa dañuy néew mu ne déedéet du ngeen néew da ngeen bari waaye da ngeen di yembare mooy di dal jullit ñi ba léegi fi mu nekk ñi nga xamee ne delloo nañu des nañu gannaaw ba fàtte lañ amoon wàcc seen gànnaay ndax jullit li doon gànnaay mooy ñaan waaye doo dégg mukk musiba am wala lu rëy xew ci réew mi wala ñu tiit wala ay jàqare am ba ñu jàng ay kaamil wala ñu dugg ci jàkka yi di tuub di balu di saraxe di ñaan wala ñuy dem ci bërëb yu tedd yi di fa yebal ay nit ñuy dem di ñaani doo ko gis mukk dañuy réagir nit tubaab ñuy réagir rek dañuy manifester wala ñuy coow di wax di saaga di xul rek waaye nit jullit war a réagir bu dara xewee duñ ko def mukk léegi xam ne kon l'islam a ngi rëcc ndax l'islam ngëm rëcc ci xoli nit ñi fi muy tàmbalee moo di
dañuy dem ba am bu ñu gëmoon léegi dootuñu ko gëm bu teekat ñu nekk ci lislaam di jullee ko woor waaye dañ naan waaye yooyu moom xuraafa la wala nangam la rek duñ ko gëmati ci loolu lay tàmbalee di wàññi ko ndànk ba mujj ñu ne alxuraan rek daal di dem sax ba hadis sax ñu di ko sikkal bu boobaa nag lislaam jël lépp dañ ne lépp rëcc na leen ndax li ci nekk moo di alxuraan hadis dafa ñëw ngir leeral ko ndax alxuraan ci boppam suñu borom daf ci wax ak yonent bi wax ca jullit ñi wax ca boppam alquran wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah dafa am ayat muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun li nga xam ne nag secret la yoo xam ne dafa ñëw ñu ko nañ taxaw fa nga xam ne fa la seen xam-xam yem li ci des ñu bàyyi koog ña ko yeyoo ak ña ko yàlla xamal bàyyi koog nga xam ne mooy seen borom bu ñu demee nag ba nga xam ne weddi nañu secret bi yàlla amatul secret li am leen rek la zahir ak baatin amul lu dul dëgg gi genn la mooy zahir ku ci nekk yaa ngi ci dëgg ku ci nekkul yaa ngi ci lu dul dëgg kuñu bari kuréelu lislam yi murji yi am rawafid yi am qadariya am mu'tazila am chiia am te ñun ñëpp ay xalaat rek la ñu topp ay xalaat yi nga xam ne nag kon nga xam ne kon buñ nee dëgg gi genn la te dëgg gi itam dëgg genn la waaye nit ñi defuñu ko genn ñenn ñu ci nekk la ñu nekk lañ jàpp ne mooy dëgg ci biir lislaam sax laa wax li ñenn ñu ci nekk xuréel ba ñu nekk ne moom lañ jàpp ne mooy dëgg nga xam ne kon ba tey kon diine ji na mu nekkoon ci jamonoy saxaaba yi ak jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam soppi ko na lu bari kon doomu aadama yi seen gëm mu ngi wàññi ko mun mu jàngal nu nenu képp ku bokkul ak yéen diine bu leen ko roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis ñu néew ci bàmmeel yi nga xam ne bi ñu tegee néew bi ci jigéenu bàmmeel bi ñi di gas di ko def ci biir bàmmeel bi ñi ci des ñëpp dañoo taxaw bi ñuy dem benn yahud daje ñoom ne leen yéen a ngi def lan daan def de buñ masaan teg néew ci buntu bàmmeel dañuy taxaw bañ suul ko ba noppi nu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wuute leen ak ñoom bu ñu tegatee néew bi ci kaw bàmmeel bi na ngeen toog ci suuf ba ñu suul ko ba ñaanal ko ngeen soog a jóg dem ngeen gis ne kon gannaaw nun tere na nu roy kenn ku bokkul ci lislaam nu roy ko ci lenn tëralal nañ ne yoon wu leer woo xam ne loo jàdd rek yaa ko toppatoo laajti woo ko wala xamuloo ko buñ delloo ci nag li nga xam ne doomu aadama yi ci kaw complexé bu ñu complexé ndax gis ay kéemaan yu science indi ak technologie ba nu jàpp ne ñooñu ni ñu rawee ci wetu adduna la ñu rawee ci lépp ba ñu jàpp ne li ñu nekk rek a baax li ñu nekk du dara ñoom it ñu bëgg noo gëmloo ne li ñu nekk du dara gëmloo ne li ñu nekk moo nu tardeel ñu gëm ko nooy dof gu ndaw boobu nga xam ne dof bu mag bi noonu la ko naxe woon ndax ñun bu ñu seetee ne ñoom dañu naan seet bépp ayib ñu bëgg koo taqal ci lislaam mais jullit ñi lislaam a leen tardeel jullit ñi lislaam a leen ñàkkal jullit ñi lu nekk ñu wax ko ñu ne waaw jullit ñi kon ba ñu jàppee lislaam dëgg ñoo moomoon adduna bi ñoo notoon la tàmbalee ci Inde ba Gaule maanaam France te France nekk moom Espagne te booba la ngëm gi gën a dëgër booba la xam-xam bi gën a bari bu lislaam doon tardeel nit kon jullit ñi duñu not adduna bépp ba moom ko booba li ci des ci àdduna kenn xamu ko woon xamaguñu woon ne Amérique am na kon kay l'islam day tax jullit bi am kàttan am fit wakiilu ci boroomam du yoxi mukk du jaaxle mukk du jàq mukk ndax xam na ne li yàlla dogal moom fokk mu am bu àdduna bépp àndandoo woon jéem la lor te suñu borom namm ko duñ la wàññi lu toll ne bën a pusa jullit bi dafa war a am wóolute googu mu wóolu it ne wóolu ne bu adduna bépp àndoon bëgg koo jëriñ te yàlla àndu ci duñ ko jëriñ mukk mu wóolu it ne bu ko musiba mi gën a rëy daloon itam day wàññi bàkkaaram rek wala mu dindi bàkkaaram wala mu fegal ko ëllëg mbugal mu ko waroon a dal nga xam ne du yokkat du am naqar ci li ko dal mu wóor ko ne du ñee kenn ndax lu nit ki mën a am mu xam ne adduna rek la lépp luy adduna mën na dem balay nit ki dee bu demul it nit ki dana dee wacci ko fi te dana ko layoo ëllëg yow mi ko ñàkk nga ko tey mën nga koo am ëllëg kon lu yàgg-yàgg doo xaddi doo ñàkki nga xam ne lislaam kon dafay armé jullit bi armé xolam defar ko ba nga xam ne lu yàgg-yàgg du jaay ngorom
du jaay diineem du yox-yoxi du xaddi du doye di itam day dëgër ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimul qawi xayrun min al muslimi daifi jullit bu dëgër moo gën jullit buy yox-yoxi mu xam la it ne ki gën ci yéen ba ngeen tuubagul bu ngeen tuubee it mooy gën ci yéen mooy ki gënoon a dëgër gën a am ngor gën a am fulla gën a am fayda nga xam ne ko li sallallahu alayhi wa sallam di wax naan al mu'minu laa yuldagu fil joxri marratayni ku gëm yàlla dëgg du dugal loxoom ci kan di fett ko wala jaan màtt ko mu del dugg ci dugalaat dafay xam le ne jullit dafa war a takku di seet li nga xam ne moo koy lor mu xam ko te bu ëllëgee kenn du ko ci mën a dugal de boole fulla ak fayda bu adduna bépp dajale woon ne ko defal lii te mu xam ne lii du noonu du ko tax kon nit jullit bala nga koy mën a yilif rek da ngay fexe ba l'islam ji wàññiku l'islam ji manqué waaye feeg jullit dëgg la lu yàgg-yàgg du la naw daf lay xeeb te daf lay seexlu ndax day xam ne doo dara yëppal rek nga boo dee dem safara loo am ci adduna day xam ne ab jay la rek te danga ko leer ne ëpploo ko xel ëpploo ko pexe gënuloo ko dara yàlla moo la jey rek jox la adduna séddee ko moom àllaaxira bu ko defee jullit bi dana am dëgër du roy lu dul ki nga xam ne moo ko tane ci l'islam wala moo ko gañe ci l'islam wala ki nga xam ne moo ko gën a xam l'islam wala moo ko gën a xam yàlla ndax kooku doo nga jara roy ndax moom ngay roy mucc moom ngay roy am la nga bëgg ëllëg moom ngay roy am fulla moom ngay roy am fayda leneen lu mu doon nga toppandoo sa moroomum jaam mu doon booba yow ci sa bopp da ngaa doye di da ngaa ñàkk fayda dong waaye l'islam tere na la loolu bu la nit ki ne da ngaa fanatique ci yàlla moo gën fanatique ci doomu aadama te bu yàgguloo lañ fi daan ay doomu aadama yoo xam ne dañuy rang ay kilomètres di ziar koo xam ne maanaam xam ma Karl Marx la xaw ma Lénine ñu solal ko costume mbome ko def ko ci néegu weer bëgg ko ziare xool ko rek ñuy rang ci naaj lu mat kilomètre xanaa fanatique ci doomu aadama joo xam ne moo yow yam képp ëpp la dara mënul la dara bu fekkee dina fanatique ci loolu ñoom aayal luñ ko bëgg a fanatique aayal ku fanatique ci yàlla wala di ko ñaawal mu gëm loolu ba complexé bëgg a soppi ci aw doxinam dara ñàkk na fayda ñàkk na fulla kooka du doon nitu dara jullit day gëm ne ku dul jullit moo la gën ku dul jullit doo lenn lu dul jullit jullit moo nga xam ne moo war a gën a am fayda ñëpp gën a war a am fulla ñëpp moo gën a war a takku ñëpp te warula yox-yoxi warula xaddi ndax xam ne ne yàllaa yor lépp te moo koy joxe te waxtu wu ko bëggee joxe kenn mënu la tee mu joxe ko lu mu la xañit nag bu adduna bépp daje woon itam duñ la ko mën a may ñu gis ne kon l'islam mooy defar nit ki li fi l'islam def benn mbindeef defu ko fi réew yi ma wax ne l'islam a leen dajale yilif leen boo te ba jullit ñi amee melow jullit dëgg waaye ba ñu demee ba dindi melow jullit bi melow nitu adduna ca booba la ñu nasax ba ñeneen ñi dul jullit yilif leen Andalousie ngi ni Espagne Portugal juróom-ñetti téeméeri at la leen jullit ñi yilif waaye ba ñu nasaxee bañ leen di génne réew ma bañ leen notee ba di leen génne réew ma ndax booba ñoom seen bopp dañu tàmbali woon xëccoo fu nekk waaye nekk fa ne maay sultaan laa buuru jullit laa kenn ku nekk bëgguloo lu dul yéefar bi rey sa moroom ndax li ngay wujjeeg moom ak li nga ko añaane ba nga xamee ne nag doye di googu ak bëgg adduna googu dugg na leen la ñu dal di dellu gannaaw boo ba tey nag dañu ñu di dellu gannaaw bi nga xamee ne yéefar yi jóge Europe li ñuy wax ay croisade maanaam alxurubu salibiya ñi daan ñaawal l'islam naan l'islam jaasee ko taxawal xanaa dañoo fàtte croisade yi croisés yi ñoo daan jóge booba pape bi nga xamee ne jullit ñi ñu ngi xutba ci ajjuma yi di ñaanal l'islam di soññ jullit ñi ci góorgóorlu jullit ñi fekk seen xol dem na déglootuñu leen pape bi di préparer moom ay discours am wan leen ne jullit ña nasaraan ya nekk ca penku ñu ngi leen di lor ñu ngi leen di doyadal ñu ngi leen di suufeel ba croisés yi jóge Europe dem rey ci ñoom ay junni not leen def ci ñoom lu ñu bëgg a def jullit ñi seetlu seen bopp xam ne li leen dalkat ñoo ko yóbbee seen bopp ñoo ko yóbbee seen bopp mooy xëccoo adduna Seydina Omar daf daan def saaba yu mag yi ku ci bëgg a génn bi nga xamee ne not nañu réew yu bari dugg nañ ci l'islam bi te ñoom saxaaba yu mag yi dañu leen di wormaal di leen fonk di leen joxe addiya yu nekk ku ci bëgg a génn Madina Seydina Omar ne la déedéet
xare yi nga xare woon ànd ak yonent bi doy na la tey li gën ci yow mooy nga bañ a gis adduna adduna bañ laa gis adduna day fekk nit day defaru ba noppi adduna yàq ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fitna dana ñëw yoo xam ne moo raw daggiiti lëndëm yi nit dana xëy di jullit gëm ngoon si muy yéefar nit jant dana sow muy aji gëm biir set muy yéefar maanaam nit dana xëy di jullit gont di yéefar nit dana gont di jullit ngoon jot muy yéefar te li koy walbati dara la dul seytaane ak adduna adduna ak seytaane ak bakkan ak bànneex ñooy noonu doomu aadama yi doomu aadama nag benn ilimaan rek la mën a am mucc mooy yàlla ak lu koy xamal yàlla ak lu koy jëme ci yàlla waaye bu amee beneen ilimaan boo xam ne dafa wuuteeg yoon wi rek lor na boppam dañoo dem nag ba toll ci jamono joo xam ne ñii fo ñooy am alal ñooy am tur ñoom la ñuy dégg chef d'état yi sax ñu leen ëpp prestige kii ñaq di daan dooleem daanaka bul amee lu mu lekk ci lay yem kii fo mooy rule ci ay millions kon jamono ji yàqoo noonu day daal di xëcc ñëpp jëme leen ci fo fokkat yi saf nit ñi ba nga xam ne buñ nee sax mbub nii diwa ko moo mën àttan nañ ko jënd ci xaalis bu bari gis ngeen ne chemise pële mi daan football dañ ci daan fay ay millions gis ngeen ne ku fi jaaroon ci sax am na benn fokkat bu fi jaaroon xam nga James Brown xam nga nit ñi di ko dab xale yi di ko dab di ko jox kayit naan ko signal ma fii maanaam am signature bi rek honneur lañ ko def bu mag bi ci ñoom li ñuy wax les joueurs du stade ak wadet yi ba suuf si daj xale yépp a leen xam daanaka jaamu lañ leen di def ndax gëm leen ak fonk leen waaye ki ne ci dëgg di jihaar duñ ko xam duñ dégg toon du leen sax bu leen romboon it duñ ne diwoon bi wala duñ ko xam waaye dégg ngeen Michael Jordan ki ñu gën xamul Muhammad Ali mi daan boxe waa Amérique dem nañ ba ne bu dul woon tawat ji ko dal duñ ko teg nit dañuy defee nit ak leneen la nga xam ne kon ñi ñuy yéem daanaka ñi fi borom découverte scientifique yi nga xam ne ñoo fi def lu jëriñ nit ñi sax di jëriñ nit ñi ba àddina tukki sax fonk ñu leen ñu bari xamuñu leen waaye fokkat yi la ñu xam fokkat yi ngay xam ñu nekk fa gën a sori nga xam seen jëmm ndax gis leen ci télévision ba boo daje woon ak ñoom xam ne diwa ngi xam fa mu dëkk xam ñaata at la am xam fu mu toll xew-xew lu ko dal ñëpp xamandoo ko ñu la abidi pele sàcc nañ ko fi nangam ak nangam te wóor na ne ñu ko mag gën sax moom sa jullit la waaye ñu ko gën a farlu ci jaamu yàlla nga fa ñu def leneen lu ko ëpp dal leen te kenn yëgu ko kon doomu aadama yi surtout xale yi surtout ñi gën a jubul adduna am nañu yeneen i yàlla am yeneen i imaam am yeneen i ñu ñuy naw am yeneen ñu ñuy roy am yeneen ñu ñuy topp lu ko def woyof bopp a ngi ci waaye parents yi ñu ngi ci dañu am lu ñu leen laaj ëllëg ndax yar ba ñu war nañu waroon a sonne ci yar war a xam jamono bu ngeen seetee ne sëñ Tuubaa biñ koy laaj ana ku am sëriñ mu làqu wala mu dem ci réew yoo xam ne mënatoo koo gis ndax da ngay wut beneen sëriñ wala déet te mu ne ko bala ngay laaj loolu laajal nu sëriñ di mel tegtalee ñetti sëriñ yi ñetti xeeti sëriñ bu ci nekk ak la nga xam ne moo di sartam wax na ca ci cheikhu tarbiya day xam jamono xam wëlbatikuy biddéew yi ak la muy jeexital ci xoli nit ñi xam yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak na muy yàqe ak na muy def ci xol ak la koy faj ak na muy yare ku ko xamul doo mën a yar jamono ba nga nekk dañ lay dépassé doo leen mën a wax lu dugg seen bopp kon ba tey falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun li yatafaqqahu fi diini al fiqhu fi diini dafa yaatu dégg diine da ngay xam diine xam lépp da ngay jàng zahir jàng baatin salaw yàlla xam na ko bu doon tàmbalee wax yàqu-yàqu jamono yi ci ñëpp ñëwagul daanaka mat na ñaar fukki at booba yu ci bari sax xam naa ñu ko daan déglu duñ ko xam
léegi dem nañ ba am ci yu ñu gis wala yu ñu xam waaye yàgg na de léegi nag jamono guddi gi xaw na kilee xam nga exposé moom te binduloo dara da ngay tañaxu rek yaakaar naa ne laaj yi mooy gën a neexal waxtaan wi exposé nag li muy jëriñ ubbi laaj yi bu defee li ñu doon waxtaanee ci am loo xam ne dese nga koo dégg wala am na loo xam ne d'accord loo ci loolu wala loo xam ne lii loolu am na ci lu desee leer wala nga ne xamuloo lu tax ñu wax nga ne ko nangam diw nangam lu tax nga wax ko mooy débat kon ñu dem ci débat yi tuuti waaw sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya dikk ci jamonoom mat sëkk matale ñi nga xam ne buñ seetee ñi nga xam ne ñoo séddoo l'islam bi ci benn yoon doon yonent bi nga xam ne kenn ku ci nekk wet da nga ko doon ne dafa boole yépp bu nu ne ci jàngale l'islam ak xam ko ñu seet kilifa yi nga xam ne ñooy ñeent yi imam Abu Hanifa imam Malik imam Shafi imam Ahmad ibn Hanbal Sëñ Tuubaa daf leen a doon ci jàngale diine lim bind lépp buñ ko jàngoon du ñu am benn gat benn mu lënt tax lu lépp bind na ko bind na tawxiid ba lépp lu ca doy a xam bind na fiq ba lépp lu ca doy a xam bind ci tasawuf lépp lu ca doy a xam la it ne lépp lu ngeen aajo woo xam ci lislaam warlu naa danaa bind téere yoo xam ne lépp dana ca nekk santaane ñu jàng ko daan def képp koo xam ne ñëw nga jébbalu daf lay laaj bu fekk ndax am nga ndey ak baay boo amee ndey wala baay mu ne la yow da ngay takkoo maanaam da ngay dem di leen toppatoo di sàmm seen àq tey ñëw di ziar ñu di la gindi di la xettali bu fekkee ne amuloo ko tey ndaw mu yóbbu la ca daara ja boo dee mag moo xam ne jàng weesu na ci yow mu def loola tërbiya kon ni mu nekkee woon cheikhu taalim nga xam ne jàngale na ba tàyyi bind itam lépp lu ñuy war a jàngale ba bind ci naxwu grammaire arabe bind na ci tërbiya itam dafa tàmbale woon a bëgg yar réew mépp mu tërbiya leen ndax ni mu daan def nga xam ne daara ju mu ber seet koo xam ne kii defar na ko ba kooka defaru mu tërbiyee ñooña ba ñooña mat kenn ku ci nekk moom it dem sa si sa daara bu loolu continué woon réew mépp ay daj ñëpp di nit ñu defaru du seet ko ci ñi nga xam ne ñoo susoon ci moom ni ko sëñ Fallou daan waxee rek daf leen a jàngal bañ ne nër mu yar daf leen a jàngal bañ ne ar mu yar leen bañ ne nër kenn koo ci gis moo la ëpp xam-xam moo la gën a yaru moo la gën a woyof moo la gën a amuk taalibe moo la gën a xeeb boppam moo la gën a gàtt lamiñ moo la gën a gore moo la gën a maandu moo la gën a sàmm wëllëre moo la gën a ragal yàlla gën la koo xam loolu lépp mu def ko ci ñoom bari na ay waxtaan yoo xam ne waxtaan nañu ay méthode am ci ni muy yare ay leçon yoo xam ne yi daf koy concrétiser maanaam ñi jàngale xam nañ ko concrétiser koy matérialiser ba nga xam ne day sax ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu ko fàtte mukk moom ci boppam melow boppam rek doy na bi yar tarqiya itam xam ngeen tarqiya moom ay xeet la ndax ni nga xamee ne tarbiya ay méthode la ndax tarbiya boobu ak tarqiya boobu moom bi mu bindee ngir ñi nga xam ne dañu war a gindiku ci njàng rek ñu fekk fi li mat a jàng lépp mu bind ko ñi nga xam ne itam dañoo war a yare mu formé leen ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yarekat nga boo xam ne lu jamono yàqu-yàqu dana la fegal yàqu-yàqu yooyu ñu dem nag ba jamono dikk joo xam ne nañ ko daan toppee ak nañ ko daan bëggee jamono wëlbati ne ko ndax dugal na ci nit ñi ay itte yoo xam ne
mënu la ànd ak yu bari jamono ko indi ni ma waxoon ci tàmbali bi ne jamono ci boppam suñu borom la kenn du ko ŋàññi waaye melaw nit ñi ca jamono jooja moom mooy li ñuy ŋàññi moo wax ne léegi adduna bi dox gi muy dox gaaw gi mu gaaw ak yu bees yi muy indi te nit ñi xamuñu ko woon ak itte ji muy def nga xam ne nit ki day aajowoo yu bari yoo xam ne bu njëkk daawu ko woon aajowoo xam ngeen nit ki bu njëkk boo bayee sa tool gerte ak dugub boo góobee sa dugub def ci sa sàq jaay sa gerte amatoo benn itte ba roo ji jot ñooñu seen amoon nañu avantage seen xol day féex dara du ca nekk yomb na dugal yàlla waaye bu fekkee ne nit ki yu bari ay itteem la bu xëyee problème yi daf koy wër bu demoon ba nga xam ne am na aslafit mu ngi xalaat naa aji naa jënd oto naa tabax étage naa am compte ci banque bu rëy naa dem dëkk sàngam naa def nangam yooyu yëpp day dal di jël ci tangam lu bare kon loolu nit ki lu koy mën a sowee sëñ bi bind ne ko ki nga xam ne fekk na ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo noor ci adduna ba xuus bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax bul xuus ci adduna xuus bu lay fàttaloo ëllëg bu lay fàttaloo yàlla nit ñi tollu ci ba tey am na façon tërbiye boo xam ne day tax nit ki lu mu dugg ci adduna du dox digganteem ak yàlla benn laaj boo xam ne mën nañ sëq la dafa kii laaj dafay laaj mu ne ndax ñi nga xam ne dañuy gëm ne bu fekkee ne nit am na mag bu war a takk soxna te magam takkul soxna même bu fekkee ne magam takk na soxna moom moo am soxna bu bëggee ñaareel bu ñaareel te magam ñaareel yi ba noppi xaw na reelu tuuti waaw loolu moom du problème mu l'islam xaw na reelu tuuti waaw loolu moom du problème mu l'islam moom loolu dara nekk ci xanaa ñu ñoo ko def aada bi xëy na dañuy bañ xëy nga yab mag bi wala ñu di wala la ko rusloo ko wala yu mel noonu xam ne dañ ci bañ waaye nag du lenn lu sharia bañ du lenn lu l'islam bañ ndax soxna moom du farata ci lépp farata la ci ñii du sunna ci ñii du mën déet maanaam lu ñu sopp la ci ñii du lu dagan rek ci ñii fi muy farata ci moom mooy nga xam ne am na lu mu yore kër te bu tekkul soxna dana jàdd yoon kooku moom lay farataam mu am soxna ki nga xam ne sunna la ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër waaye bu ko yuru nit du jàdd yoon comme ni yonent yi def loolu muy sunna ki nga xam ne nag moom mooy ki ñu sopp ci moom mooy ki nga xam ne lu mu amee bu tekkee soxna dana ko mën a yor waaye dana sonn te bu tekkul soxna yëpp du jàdd yoon kooku dañ ko sopp rek ki nga xam ne nag bu tekkee jàdd bu tekkul jàdd dafa dagan rek ci moom waaye tere nañ ko jàdd de tere nañ ko moom tere gu sax gu dëgg waaw léegi am na ay laaj rek yoo xam ne suñu borom def na leer daal mbind mi mu gën a leer waaye mos na see am lu ci jële ndax bu fekkee dangaa yor soxna soo xamante ni bii ngeen baal na ndax li ci jóge rek mooy dañoo xam ne lii njëriñ la ci jóge naa am na ñoo xam ne dina leen mën a jëriñ lu bari te du tee dugg ci biir sëñ bi dangaa yor soxna soo xam ni amoo cofeel ci laaj ba noppi nga yor ko nooy def nga gis sa digganteeg moom soxna soo nga xam ne may nañ la ko amoo cofeel ci moom soxna si xam ne may nañ la ko te amuloo cofeel ci moom ndax yow yaa ko ñaani wala déet bu fekkee ne dañ la koy imposé rek te ñaani loo ko soxna moom kenn mënu ko kenn waru ko imposé kenn ñu koy bëgg dem wuti ko bu fekkee ne yow yaa ko wutoon da nga seet sa digganteeg yàlla ndax yaa ko jële fa mu nekkoon jële ko ci ndeyam ak baayam dëgg la boo seetee sax moom
shariatul islam moom bu fekkee ne ñaar lañu nga am ñaari soxna ci soppeel ak yooyu moom yoon sant ci kenn nga yemale leen waaye nag mooy séddale ñoo ci war a yemale bu fekkente nag dañoo sutante kii nangami mètre jot ko kii nangami mètre jot ko kenn ku ci nekk la la war ci moom mooy la ko jot rek bu fekkee ne kee moo gën a njool moom ngay xotti lu gën a jot moom ngay xotti maanaam lu gën a bari ndax mu jot ko ki nga xam ne nag moom benn li nga xam ne mooy àq ci ku góor ki ku jigéen ki moom ko nga am wutal ko fu mu dëkk yaa ko war a wutal fu mu dëkk bu ñëwee it yaa ko war a fayal yaa ko war a jox dund yaa ko ameel lu muy sol gannaaw loolu itam ameel nga ko suturaal ko aar ko ngir mu ñëw yooyu nag bu fekkente ne ak li ci def ulama yooyu am nañ ci wax yu bari yu wute am na ci ñoo xam ne dem nañu ba ndax dafa aju ci nit ku góor ki ci mën-mënam ak yërëm am nag bu fekkente nag dafa def li ñuy wax zihaar moom dafa wax wala mu bind ne moom dootu jotee moom dara kooku moom dafa am app bu ñu koy appal bu jotee te jotu leen moom dara ñu bind ko bu fekkee ne neex na ku jigéen ki bu fekkente ne nag zihaar maanaam waxu bind ne nangam waxul itam ne ci coobareem dootu jotee moom dara lu dul dafay seet mën-mënam diggante ma yàlla am na ci ulama yoo xam ne juróom-benni weer lañ ko appal am ñoo xam ne dem nañ ba ci juróom-ñetti weer ulama yi wax yu bari lañ ci am bu fekkente ne nit ki kii daf ko neexul waaye xam nga ne moom soxna am te moom moo ko takk bu tax xaq jooju wadd doo tax xaq jooju rot maanaam xaq bi nga xam ne lu ma limoon ak loolu ma wax léegi maanaam daal lu ñu suturaal li loolu itam lu war la ci moom war gi nag ci kam kàttanam waaye dañ ko sàkkal ab boo xam ne bu amee bu ca àggee lor lay doon te bu ca lor amee bu fekkee ne kalaame na dañuy dem ci xaadi ci atte seen diggante lu ca war ñu def ko ci waaye ci kaw nag kaa yi day wuute ay wuute yu bari yoo xam ne ay détails lay doon loolu moo tax dugg na ci biir wante bu ko bëggee bu ko bëggul yëpp feeg soxnaama yooyu moom war na ko ci moom dund wadd dëkkuwaay aar suturaal jàngal bu fekkee ne réere na diineem jàngal ko war na ko bu ko mun la jàngal itam bu ko tàggoo jàngi waru koo tere ak loolu nga xam ne moo ne li ci nekk daal moom ñu ko xam ngeen ko loolu it noonu ñu ko waxee rek yooyu daal moom war na ci moom bu ko bëgg bu fekkee ne moo ko takkoon bu fekkente ne nag dafa àgg foo xam ne mënatu ca dara bu boobaa loram la di loro ku jigéen ki kooku mën nga woon loolu moom waaye nag dana sori dafay laaj bi dañoo wax ne Jibril dootu wàcc dina waaw dafa Jibril dootu wàcc ginnaaw yi sallallahu alayhi wa sallam te ñu wax ni doon na wàcc Sëriñ Tuuba waaw loolu la ah Jibril kay dana wàcc dama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetal téere si wati bi wa qila inna Jibrila yahduru man maata musliman wa qawman kafaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaq an laysa lahu tanaahi Jibril dana wàcc ba tey ñun daan wàcc nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di indi ay farata ak i tere ay digal yoo xam ne lislaam ak i tere ak ay aaya moo dootul am waaye wàcc bi moom du dañ ba abadan wàcc bi moom day am fi muy wàcc ci moom bu ko digal nit loo xam ne farata la wala loo xam ne lii di jullit bi war a def la wala muy xaraamal dara wala maanaam benn àtte daal du ko indi boo xam ne day war a jullit bi waaye nag wàcc bi moom dana di am inna alladina qaalu rabbuna summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bi jannatin kuntum tuu'aduna li leer moo di ñu Jibril mu yeneen malaayika yi duñu dañ di wàcc ñi ko gis moom duñ ko werante ñi ko Jibril moom ko xam naa ñi ko gisul ne bi mënuñoo indi benn lay bu ne dootu wàcc wàcc bi nga xam daal mën nañu wax ne butu ko wàcc gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy di indi yoon di tëral yoon di tëral maanaam lii farata la lii yàlla tere na ko lii nangam maanaam yeneen lu bees daal lu bokkul ndax yawma akmaltu lakum diinakum ba mu wàccee la Jibril gëjee wàccee loolu wàcceetul ci keneen wàcceetul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lu dul
leneen maanaam ay secret waaye wàcceetu ngir indi benn atte wàcceetu ko gannaaw alima ak mati jëla ko bis booba la wàccu jibril ci anam googu jeex waaye nag ak wàccam ci leneen moom du dem mukk xanaa jàng nañu tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr jàng nañu inna anzalnaahu xanaa léegi xam naa rek man ñoom guddi la ci nga xam ne ñoo def guddi yi yaakaar naa ni ñu gën a def comme li waxoon am na solo loolu ñi di toog dinañ ko jëriñoo ñu jël ci yeneen ñaari laaj yi fekk yoo xam ne jëriñoo nañ am na nag loo xam ne lu bëri ñor na leen lool ci loolu moom maanaam am nga waxtaan wala thème bi ci diggante bi nga xam ne moom la wax ci nuyu bi moom mën a def kattaal bi maanaam man ni koy interview rek ngir nga mën koo dégg mooy xam nañu Sëriñ Tuubaa ci boppam li ko fi tax a ñëw ñu di mën a def kattaal bi ndax kattaal bi sa wóor amee lislaam ci yoon bi da ngay daal di raw parce que lislaam bi nga def lislaam ko Sëriñ Tuubaa ci mën a jébul kon loolu moo tax ñu bëgg waxtaan ci kattaal bi benn bi ci topp mooy ñaareel bi man maa ko jël ci wala ko laaj muy lan diggante jën ak bàyyi tere maanaam dafa ci nekk doole bi nga am nga defal la ci leeral ndax xam na ni jëfe digal moom la seen ji digle saa yu nekk te itam jëfe digal moom ci boppam mooy la nga xamante ni ba yàlla bi nga iblis mu ko sujjóotal aadama bañ bu mu bañ digal loolee moo ko teg lu ko dal aadama yi gis na ni terewoon nañ ko def na lu doon tere ci teew suñu borom waaye am na solo lool am na solo lool loolu moom waaw asalaamaaleykum mbëggeel ñu koy wax man laajal nañ ma ko rek ci Amérique amagul ñaari semaine ah xam naa bu kaset bu dikkee da ngeen ko dégg waaye ma jaaraat ci kon fii rek mbëggeel xam ngeen ne ay xeeti mbëggeel la am nit dana bëgg lii ndax njëriñam nit dana bëgg lii ngir rafetaayam nit dana bëgg lii ngir yéem ko yéemu ci nit dana bëgg lii maanaam li ñuy wax naan l'amour commercial bëgg boo xam ne njëriñ nga cay wut ak l'amour sensuel xam ngeen ko l'amour ay amour yu bari la ay bëggeel nag ñi nga xamee ne bu ci gën a dëgër mooy bëggeel goo xam ne daanaka amatul illa ñi ñu waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sina Abu Bakar maanaam dafa bëgg Muhammad ñuy yonent bi Sidna Omar bëgg yonent bi nga xam ne mooy Muhammad loolu wute na ki nga xam ne Muhammad la bëgg fekk Muhammad di yonent moom Muhammad la bëgg ba nga xam ne bu dul woon yonent daf ko bëgg goo xam ne rek lu mën a mel bëgg na ko bëgg gu mënu la dañ mooy bëgg gu amul illa mooy bëgg gi gën a dëgër ci bëgg yi Sidna Omar dafa bëgg yonent bi fekk yonent bi mooy Muhammad kon yonent bi mu nekk moom la ko bëggee bëgg gu am doole ngoog waaye ba tey gëlee ko ëpp doole nga xam ne moom daf ko bëgg ba nga xam ne nee ñu sëriñ bi bëgg gi nga xam ne moom nga ko war a bëgg ba mu mat boo ko gisoon moom mooy yàlla yi du tax nga sa bëgg gi wàññi ko bu la xañoon li nga bëgg lépp it du tax bëgg gi dara wàññi ko ci bu la defoon li nga gën a bañ it du tax bëggeel nga dara wàññi ko ci mooy mbëggeel bi mat bi nga xam ne amul illa te dara mënu koo fonk dara mënu koo dindi ahlu tasawuf noonu lañ gisee mbëggeel tax mbëggeel day dindi aadama maanaam mbëggeelu taalibi ci seen day dindi niteel bi nite gi mu nekk nite melaw nit wi dañ koy dàq mas nañ ko nekk li ci beneen conférence bi ñu waxee ne Sëñ Tuubaa dafa doon jàpp taalibe yi di njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ci duur benn naar ne ko waa man de li ma jaaxal te njàppit nit ñi di ko naan te njàpp mën na am sobe ndax da ngay raxas sa ay cër loolu la xamul lu ko waral mu ne ko suñu borom dafa leen a mëdd sama ayib maanaam nekk bi ma nekk doomu aadama sax feeñatul si ñoom gisatuñ ko ndax saf bi mu saf yàlla xeeñ yàlla ba nga xam ne daraam feeñatul lu dul yàlla daraam léppam nëbbu ne yàlla am rek a feeñ nga xam ne daanaka ki koy xool daf na ne yàlla rek la koy xoole kooku moo ko bëgg mbëggeel bi nga xam ne dara mënu koo dindi te dara mënu koo wàññi kooku mooy tax a àgg ndax sëriñ bi wax nañ ba tàyyi ne taalibe bi buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy mbëggeelam bëggeel ni ñu waxee ne sëñ bi ci bopp daan wax ne sama bëgg gi ma leen bëgg du leen jëriñ dara waaye bëggee bëgg gi ngeen ma bëgg yéen
moo leen di jëriñ kon nag taalibe bi ko gën a bëgg moo gën a mën a gaaw a jëriñu ci moom kon mbëggeel ni ma ko waxee rek bu fekkente ne kaset boobu ñëw na moom dugg naa ci détails yi ndax benn laaj la woon boo xam ne daanaka moo doonoon waxtaan wa bu ñëwee da ngeen ci gisee waaye pour gannaaw yeneen laaj am na ñu gàttañ li ci loolu waaye bëgg gi mooy boo léegi loo bëgg te defuloo ci rek booba desi nga koo bëgg ñi nga xam ne nag dañuy def inkaar mbëggeel googu dañoo demul fu yaatu boo demee Égypte rek taalibey Cheikh Ahmadou Badawi yi bu ñu ràññee nii jàkkee Omar ibn al-As jooju di sikkar ba mu yàgg dañuy mel ne gaynde mel nañu dof xamatuñu dara ma ne xanaa ku xamul Baye Fall ñu ñooy Baye Fall dëgg mooy ki jommi dañu ne boo jommee ci suba ca ngoon nga jommi jinne da nga daje leen ca suba jinne ju ndaw la waaye jinne ju mag boo dajee moom bu la ñalajoo dootoo jommee ci mukk këriñ mën nañ koo taalaat mën nañoo taalaat jëlit waaye doom kenn mënu koo taalaat mu tàkk taalibe bi dëgg noonu la war a mel ci sëñ bi léppam la war a bëgg lépp lu ko xas Seydina Abdoulaye ibn Omar dafa daan nekk ci benn caru garab buy soog a sax di ko jubbanti di samp bant di ko ci yeew di ci sotti ndox def bu ñu ko ne waaw yow garab gii lu mu lay jëriñ mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetam bëggeel dëgg ngoog bëggeel boobu nekk li naa ci kii boobu Seydina Omar ibn al-As ci ñetti tolluwaay yi mu toll ak nu mu gën bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne mënu koo xool ba ku ko laajoon nu yonent bi mel du ko mën a misaal ndax mosu koo xool ba seppali ko am na beneen boo ci tegoon waaw mooy diggante agronomie maanaam diggante digle jëfe digal ak bàyyi tere xam nga waxee ni iblis maanaam jëfe digal di ko yàlla digal ne ko su jóotal aadama ñàkk bu ñàkk a jëfe digal moo ko teg tey jii lu ko dal suñu maam aadama itam xam na ni yàlla dafa bu lekk ca garab gee waaye lekk bu ca lekk loolu da koo teral waaye teewul mu wër ko am na bu ko jaarale mu jéggalu ci la jéggalu d'accord waxtaan mën na gudd de loolu de mën na bari lool waaye bu gàttal bi def tere yi ak bàyyi ndigal yi yëpp garaaw na lu ci nekk lu rëy la lu mën a indi ak texee di waaye nag du dugg ci détails yi misaalum Adama ak Iblis faral nañ koy waxtaane Adama ak Iblis nag dañoo woote ci façon moyin benn moyinu Adama mooy liñ ko tere mu def ko Iblis a ko sabab ñaareel ba Adama ci boppam gannaaw ku ñu yërëm loon ci azal nga xam ne defaru gudootul yàqu la dafa dal di tuub Adama ci boppam bi mu lekkee ci garab gi dafa dal di nangu wëlbatiku fu mu jublu rek xelam dem ci suñu borom day wëlbatiku foofa suñu borom di ko natt ne ko xanaa da nga may daw mu ne ko déedéet dama rus yére yim soloon yëpp wadd mu dagg ci cari garab yi di ko muure boppam Adama ci boppam bi nga xamee ne def na loolu mu def te mooy garab gi ñu ko tere woon mu lekk ci am na yu bari yoo xam ne yii li ñuy wax circonstance atténuante am na ci ndax benn Iblis ba nga xamee ne mënu la fexe ba dikk ci Adama wax ko sant ko lu yàlla tere mu def ko mu jaare ci Hawa ndax li Hawa nekk jigéen Hawa ci boppam moom moo tax li tax ñu ne inna kaydakunna azimun la Iblis tële woon ci Adama Hawa moo ko mën ba mu jaaree ci Hawa la ko def Iblis Adama bàkkaaram moo gën a woyof ndax dañ koo juumloo fàtteloo ko Iblis nag bañ gi mu bañ daf cee boole rëy ak ndëkk yàlla ndëkk suñu borom ci bëre ne ko man maa gën ki nga may sujjóotloo mu wax ko wax sujjóotalal mu bañ gi mu bañ sàkk lay ngir maanaam justifier boppam wane ne man yaa ngi ma bind ci ndax Adama ba nga xamee ne suñu borom xàjji na ko dafa dal di dellu gannaaw toroxlu jooy na nangami jamono Iblis nag dafa dal def tëjabur moom ak takabur dal di gis boppam walbatiku wane ne moo gën Adama indi daal ak rëy gu mat sëkk ak bañ gu mat sëkk boo xam ne rëcc wu ca dara dafa dal di wane ne li mu nekk mooy dëgg ndax jaamu na suñu borom waxuma fenn waaye ci suuf si ba nga xam ne nee ñu foo def chibre Iblis su jot na fa nekk na sangu malaayika yi maanaam malaayika yi newoon ci suuf nekk na seen sang nangami at
Iblis jàng na ci lawhul mahfuz ne buñ demee ba ci jamono sàngam suñu borom dana digle dara dana am ci malaayika yi ku bañ gëmul loola ba bis bi nga xamee ne suñu borom digle na ñu sujjóot ci aadama mu ne nag mu ngi seet ba xam loolu ñu waxoon ndax am na kenn ku ñemee bañ wala déet moom doole wu ci boppam jàpp na ne moom moo gën aadama ba warula sujjóot ba nga xam ne malaayika yëpp sujjóot nañu ba àggale wañu ko nag fekk mu taxaw ñu ne ko waaw yéen da nga du sujjóot rëy jàpp ko mu ne leen man du ma sujjóot maa ko gën kon ba tey wuute nañu xeetu moy yi ndax ki nga xam ne dafa moy ba noppi xam moy gi rëccu ko tuub kooku moom ku tuub suñu borom dafa lay jéggal ku rëccu itam boole woo ci rëy suñu borom dana la yërëm waaye ki nga xam ne nag moo ci boole rëy ba noppi jàkkaarloog suñu borom wan ko ne loo man defal nangam lii man du ma ko def mukk dafa boole yeneen bàkkaar boole na ci rëy boole ci réer boole ci dëng akuk bañ akuk wane ne yëpp suñu borom yooyu mu boole yëpp moo tax nag suñu borom moom baalu ko ndax baluwul jéggalul ba fee mu nekk buñ demee yomal xiyaam ba mu lakk ci safara yi ay junni at buñ ko nee tuubal su jot ci aadama te ñëw àjjana du tax mu nangu du tax mu def ko nga xam ne ko kon moom ca azal la ko suñu borom bindoon ci fa mu war a jëm ba noppi waaye moom ci boppam moo ko dëggal ndax sabablu mooy waral suñu borom moom jaam bi day sabablu moom mooy dogal bi muy dogal nag fekk ne jaam bi am na ci wàll ndax moo ko sabablu mu fekk ko ca ndax suñu borom bu fekk continuer day jëf rek te duy sakkul ay sabab ci ko suuf si kon ñëpp xam ko waaye nag sabab yi mu doxal digganteem ak jaam ñi mooy tax ñenn nag ci jaam ñi kiiraay yooyu nëbbu leen ba duñ xam yàlla ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xeex ba xam yàlla nga xam ne sabab yooyu gisatuñ ko moom la suñu borom gën a yërëm waaye nag sabab yi moom mooy ci lay jaar ba ci ku ñu lakk ci lañ la lakkee yaa ko sababu la tax ñu lakk la ku ñu yërëm itam yaa sababu la tax gannaaw ba nga xam ne coobaral suñu borom am na ba noppi kon weddi ndigal ak def luñ la tere ñoom ñaar ñëpp a garaaw waaye bàkkaar bi nga xam ne yow ci sa bopp da nga koo def ba noppi réylu ko mu rëy nga xam ne daganaloo ko moo gën a woyof bàkkaar bi nga xam ne même bu tuuti woon da nga koo daganal wala nga rëccuwoo ko nga ne maa tey bàkkaar boobu mooy bi gën a màgg bu fekkente ne nag dañu ne la nag defal lii def gi moom nga ñàkk a def gi def ko nga bañ koo def moom réye ko gën a te muy loo man lu wóor ne mën na réye ko waral buñ laal lii nga laal ko nag mën na am loo xam ne moo tax nga laal ko benn muy idtiraar moo di ci valeur yi daal xam nga nuñ ko mën a contrainte xam nga nuñ ko mën a waxee ci wolof ci lott ci daal mun loo ko ñàkk a def am na ay sabab bu ci nekk nag boo ci xam ne nag amul sabab boo xam ne dana ko def tabriir bu ànd ak dara ci rëy wala dara ci inaat mooy dëng loolu mooy bàkkaar bu gën a rëy bàkkaar bi nga xam ne nit ki moom jooy na ko lu mu metti metti bu ko jooyee rëcc ko rek bu tuubee suñu borom jéggal ko tuubit am na ñetti sart ni ñu ko daan waxee rek loolu yaa kon loolu leer na parce que itam ñu ko waxee woon yaakaar naa bokk yi suñu toll nii yaakaar naa ñetti waxtu li ci des moo ñor ci ñun suñu topp te itam sëriñ Ablaye Seck ñëw na waaye am na loo xam ni mënuñu koo bañ a laaj xanaa bu fekkee ni may nañ ñu ko rek loolu nga wax loolu ndax dina dégloo mbokki murid yi fi teew yëpp muy rëy googu nga doon wax bu fekkee noonu lañ ko gisee te muy dëgg itam nga xam ne loolu la bu fekkee ne gisee nga ne noonu may wax bu nekkul itam nga dolli ko leeral mooy loolu nga xam ni rëy googu nga doon wax léegi sëñ Paan te Iblis lu ko dal rëy googu moo ko teg maanaam ma gis man sëriñ bi mu tàggee rëy ak dongay waaw ndaxte moom dafa am nañu wax xadis bu ñu wax laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibri képp koo xam ne lu toll ni tarfata ayni mi ngi ci rëy ci sa xol day dugg àjjana sëñ Tuubaa rek jëlul xadis bi yóbbu ko ci école yi di ko jàngale mais da ko pratiquer loo nit ñi ba rëy dem ci ñoom ñuy sukk ko raam ngir ëllëg mu mën leen a soowe su fekkee ne loolu jub na ngeen baax ginnaaw la képp ku di xam ne murit ak rëy tàggoo nga ak moom kon yaakaar naa ni rëy danger bi ci nekk ñun tiituñu ko ginnaaw loolu itam laaj bi mooy dañ ko laaj ni ndax yonent yi da ngaa waxoon léegi ni yonent bi weesu rek weesu nga ki fi nekk moo compté maanaam président bi dem na président bi fi nekk la ñuy déglu ndax moo fi nekk léegi ndax loolu itam dëpp na dal na ci ñi nga xam ne ñooy xut bu jamono yi ndax loolu itam seen mbir xew na ci wala nu mu demee dunga ko dunga di noonu waaw ak rëy waaw ki mën a defar moom day fekk li alak taalibe bi mu dindi ko ci moom rëy moom moo gën a bon ci bàkkaar yëpp ndax suñu borom nee na rëy mooy mbubbam màgg moo di am ñëgam moo jagoo rëy ku ko ci fekk mu lakk la rëy moom safara rek
beneen melo bu mu mën a doon mën na am lu ko woyofal wala lu ko kaaxaara ba mu dañ ba borom dugg àjjana waaye rëy moom mooy ki mën tey defar rëy la war a njëkk a dindi bu fekkee ne dindiwul rëy mënul ki nga xam ne moo mën a fekk ci rëy mu fexe ba mu woyof nangoo toroxal boppam nangoo sukk karaam nangoo luñ ko sant mu def lu mu am attan koo joxe mooy xol bu defaru tuwaam dafa mën ak mënam kenn werante ko tax dindi rëy ci xolu mbooloo yu bari ku mën loola ko mën rëy nag bu xasee dañ nit ki yomba defar daanaka ku rëy dañ ci moom sax mooy ku defaru waaw ñaareel bi moo di yonent bu wéy bu ñu yónnee beneen booba yonent mission jeex na toppaleetuñ ko roylootuñ ko ci teew lañu roylu moom la ñu déglu moom la ñu topp tëbbul xawfu li moo am yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw dafa boole martaba yonent yëpp ak seen cër yëpp boole bosam tëbbul xawfu dafay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na koo doon ci cër boo xam ne yonent sàng ma ko moomoon moo tax boo yër téere te ko fii da nga gis ñu ne diw Muusa yéen maanaam ko dug yonent yàlla Muusa la wala diw Isa yéen ko dug Isa la wala diw Yaqub yéen wala ñu tudde yonent sàngam la tekki wuñ ne dafa bàyyi diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam topp ci diine yonent boobee déedéet waaye ñi nga xamee ne yonent yooyu yëpp seen cër yooyu yëpp dañ koo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom dañuy doon kenn ku ci nekk cër boo xam ne beneen yonent ko doon noonu nga bokk ko yonent boobu moom la ñuy ne misaale ne diw nanga bi yun maanaam Isa bi yun wala Muusa bi yun wala Ibrahima bi yun wala loolu waaye bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya ji wàcc moom ne inna diina indallahi lislaamu diine ji yàlla nangu mooy lislaam comme ñëpp tax xaar islam diine fa yaqbal minhu ku jikke yàlla beneen diine bu dul lislaam depuis ba Muhammad ñëwee ba saa di taxaw yàlla du nangu diine jooja loolu xutbul xaw mucc na ca ndax dafay doon yonent bi ci matal sharia doon na ko ci xaqiqa doon na ko ci zahir doon na ko ci baati ca kenn li ci yàlla ci moom ak kenn lam ca attal boo gisee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at waa joo xam ne bu ñëwee day beesalaat diine ji beesal maanaam day beesal xoli nit ñi génnee si nit ñi ci diine xamal leen yàlla am na benn conférence boo xam ne loolu doonoon thème ba maanaam al mujaddid Cheikh Ahmadou Bamba al mujaddid ñu waxtaane mujaddid yi ko jiitu woon ak li ñu def am nañu meloon ba ci moom itam tëj diidam ni mu ko waxale boppam ak ni mu matale charte yi ak ni mu ko defee ñëpp gis kon xutbul xaw du génn mukk diine lislaam mënu la nekk mën na doon nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne beneen yonent ko doon noonu mu niroog yonent booba ay mbir ci baatin ak ci zahir mën na niroog moom ci ay nattu mën na niroog moom ci xam-xam mën na niroog moom ci jaamu yàlla mën na niroog moom ci tegg mën na niroog moom ci ay mbóot yoo xam ne mbóoti secret la yoo xam ne nit ñi xamuñu ko loolu mën na nekk waaye nag l'islam dong lay mën a nekk mën nga nekk ci beneen diine bu dul l'islam am ak li nga xam ne martaba bu kaw bi amee féete kaw yëpp du tax mu génn mukk l'islam kon loolu mooy tontu. waaw beneen kii laaj bi ci doon di laaj ndax luy yëpp te loolu lu yaakaar loolu la nekk loolu am sax noonu la ko bind mu ne loolu am sax ah waaw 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 sax mu ne day laaj ay leer ci maanaam ay leer ci ay béy yoo xam waaw bayit yu bari sax ay ñu wax naan Sadio waaw kooku sax mu ngi wax waaw mu ngi wax maanaam ahlu tasawuf yu njëkk ñëwoon Sadio Nahumo waaye moom si boppam wax na ne wajhu llazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi su'adaa tabyaddu waxuma ko di taalibe waaye képp ku ma sopp bis ba nga xamee ne ku texe dong la kanamam di leer
ki ma sopp bu keroogee xar kanamam day leer nañ loolu doy na sëkk buñ ne adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jaybi akbaril wara fi fadli itam doy na sëkk yaakaar yàlla nag moo xam waaw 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 jullit ñi jamono dafa dikk yoo xam ne am nañu yeneen melo dañu xañ leen yu bari yu ñu amoon bunt yu bari ubbi ko woon takk ci kaw seeni jikko ngir bëgg jullit ñi nekk benn kenn ku nekk yërëm sa moroom bëgg ko yéene ko li nga yéene sa bopp boo gisee li koy lor nga taxaw attan caa sonn bu amee naqar nga bokk koog moom boo gisee li koy jëriñ nga attan caa sonn ngir mu jëriñu ba tax fii lépp dafa jaaxle waaye yaakaar na ne ëllëg dana am lu mu fayee ñu di la lépp nga war koo dimbali ngir yàlla ak yonent bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man nafasa kurbata axiihi muslimi nafasa laahu lahu kurbatan min al-kurbi qiyaamati képp koo xam ne sa mbokkum jullit jàq na nga dindi njàqare loolu bu yomal xiyaamee suñu borom da leen dindi njàqare ba nga xam ne njàqare yi def bari na te metti lépp nag dimbali lebal ko ba mu am fay la moo ëpp tuyaaba nga fukki sarax nga amee fukki dërëm sarxe ko amati fukki dërëm sarxe ko ba muy fukk di téeméer nga sarxe ko benn fukki dërëm bi nga lebal sa mbokkum jullit ni lot nga lebal ko moo ko ëpp tuyaaba waaye nag bu ñu demee ba nga xam ne léegi xatara ngi ci boo ko lebalee du la fay ndax boo lebalee ñaar fukki nit xëy na ñeent wala juróom la ngay fay bu boobaa buntu boobu sakk na mu des yéene ndax dañ ne nag niyatul mu'min ablahu min amalihi yéene nga ko lu baax waaye xam nga ne boo ko joxee doo ko fay te mënuloo ko amuloo kattanu mën a maye lii boobaa da nga am yéene ji kon da nga am yool ba ndax yéene ci boppam suñu borom daf koy fay dafa ne bu fekkente ne nit ki yéene na lu baax ba noppi def ko daañu ko bindal téeméer ba juróom-ñaari téeméer bu fekkee ne yéene na lu baax te mënu ko daañu ko fay fukk ba téeméer ki nga xam ne kon yéene na te mënu ko mooy ki nga xam ne bëgg na lebal waa ji kat mbokkam la waaye leer na ko ne wala am na sikki sàkk ci ne bu ko lebalee dana ko du ko fay te moom it aajowoo na ko te kon dana lott ba toll fa kooku toll woon day lekk boobaa yoon sant ko mu lebal ko ko bu fekkente ne nag loolu tax na defu ko yéenam jooju mën na taxaw taxawaayu jaamu yàlla ndax li ñu njëkk a sant jullit ci moromam na ko yéene bi ñu yéene boppam kon xam nga ne kon kii am soxla bu doon yow boo amee soxla da nga yéene soxla ci faju kon sa mbokku jullit nga am soxla yéene nga kon soxlaam ci faju waaye nag mënuloo ci dara ndax boo ko joxee sa alal du la ko delloo dafa dëng bu boobaa yow da nga am tuyaaba yéene bi waaye kenn sant la nga jox ko sa alal nga jox ko te du la ko delloo xanaa léegi man beneen bi ma jël wax mooy lu mel ni yàlla dikru la wax mag bu ñu mag te itam bokk ñu tax bari na ci ñoo xam ne ñoom ñu fi di boole laa ilaha illa lenn loolu moom ñu ngi duwaa ak bokk ñu bokk ba tax loolu mooy seen liggéey duwaa ak bokk te am na sax ñu koy def ba mooy ci dugoobu yàlla ba tax nañ ci boole ndax te wala leneen leneen loolu nag ma gis ni benn nga doon ci leeral waaye nga xam ni Jaafar ibn Abi Talib doon na ko def ñu doon toog ci seen yonent bi ba ci yàgg yonent bi ñu ko asbaxta xalqi wa xuluqi nuuru nga ma ci pour nuuru ma jëm bu jóg fekk ci kanamam yonent bi dindu waaw te itam boobu ci xam ne ko waaye loolu ahlu tasawuf ñoo ko doon ci saaba yi yonent yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daana feccal suñu borom tabaraka wa taala Jaafar ibn Abi Talib feccal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp li koy waral mooy xol bu fees ak leer ba borom daanu wu ñu rek ñooy wute waaye fecc ni daanu la lu tasawuf ak ñi nga xam ne seen xol set na seen ngëm dëgër na maanaam fees bi seen xol bi fees ba dutuñu moom seen bopp mooy waral ñu réagir réaction boobu ñuy def nag
mën nay fecc mën nay mbëkk dara mën nay tëb daanu mën nay yéeg wadd mën nay naan lu tàng lu ne mën na ko doon ndax xaal lay doon xaal la boo xam ne nit ñi dañ ne lawnul maa lawnul inaa yi kenn ku nekk ak mu ngay réagir dañ ne ndox buñ ko defee ci ndab couleur ba ndab la amee rek la ndox mi amee noonu la leer gi di dugg nit defe fi nga xam ne leer gi daf fekk muy nit koo xam ne tarab daf koo jege day def tarab bu dee koo xam ne ko xusnu maanaam njàqare moo ko jege bu fekkee ne leer gi dugg ci woon day jàq benn muy jooy wala muy yóox wala muy xaaju Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu daana yóoxu topp àll bi di daw Muhyiddin Arabi am na bis mu génn di yóoxu ndax leer gi dugg ci kii xolam ba attantu ko fekk bàmmeel bu ñu gas mu dugg kii kuy jaay bàmmeel xam ne day gas rek bu ñëwee ñu fay ko daal di koy suul bu daal dugg sa biir bàmmeel ba yàgg ca lorot ndax xaal boobu ko jàpp dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Badawi daana yëg ci kaw terrasse ne jàkk benn tomb ci asamaan si rek ba am ay fan ba mujj nagu bët ñu ñuuloon dafa xonk kay mel ne xal safara wi tàkk dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhum ajmaina ci ndawam baal tegoon nañ ko ku mutéewul ndax daana topp àll bi di waaxu moo xam ne waaxu mu tàng jékki-jékki daal di ne tafat njuuy daal di jaar ay jubluwaat feneen di buñ koy laaj ci jamono yoo xam ne génn na ci xaal boobu mu ne ndaxam dafa am lu may woo te bu ma ci jubloo ba defee ne fii la na dégg baat bi feneen donc yooyu nga xam ne nag gaa yi yàlla yi loolu daf leen di dikkal ñeneen ñi nga xam ne mën na am benn adduñ si ñoom wala wuute nañu ñoom ci aw melo li ñu waxee lawnul maa lawnul inaahi ñuy réagir neneen ñi nga xam ne ndax diggante jalaal ak jamaalit dafa am ki nga xam ne leerul jalaal yi moo ko dugg mooy yuuxu noonu mooy waaxu xam wala muy yéeg wala muy dóor boppam ki nga xam ne noorul jamaal yi moo ko dugg dana fecc dana way dana def lii mu tamu fo loolu ay secret la yoo xam ne ahlu tasawuf ñoom ñoo ko xam waaye fuqahaa yi kese yi mënuñu koo xam xam nga dañu ne bidaayatul fuqahaa yi nihaayatul fuqahaa yi bidaayatul fuqaraa waaw lu ko jeexoon na déedéet am na lu ci tegoon fii lu wax ma ne waaw laa ilaha illallah la woon waaw laa ilaha illallah dañu ne téere yëpp wax nañ ne mooy njëriñ bi ñuy jóge ci lamiñ moom laa ilaha illallah moom ci Jazaa'u Shakoor ci Sëñ Tuubaa doon dénk radiyallaahu anhu ba ne ko laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah saxoo ko sàmm say cër ak sa gémmiñ xam nga nan ko waxee ba ne sa làmmiñ gis ngeen Ibnu Aashir bu wax ba ne mooy mbir ji ndaxañteef loo denc ngir ëllëg gis ngeen def naa Mawaahibul Quddus la wala Maxaaliqu Niiraan sëñ bi di waxee ne da ngay sax ci laa ilaaha illallaah di ko tudd ba mu jaxasoog sa deret di ko tudd ba mu jaxasoog sa yàpp jaxasoog seeram yëpp da nga gis kéemaan yoo xam ne kéemaan yàlla yoo xam ne ñu doy waar la loolu moom saxoo ko moo koy waral baatu laa ilaaha illallaah mooy junj suñu borom ñu tax ñu sàkk lamiñ mooy baatu laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah nag sallallaahu alayhi wa sallam Muhammadu rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam moom farata la benn yoon ci biir nit ki maanaam mooy xam na ne nit ki mu ngi ci lislaam gëm na lislaam kon gëm na Muhammad waaye laa ilaha illallah ji bu fekkee ne moom la ngay sikkar nga yem ci moom it dafa am ay jaar yu muy jaar la nit ki ba àggale ko ci yàlla àggale gi mu koy àggale ci yàlla mu ngi aju ci ñu ngi koy teewloo ñu ngi ko sellale li ëpp ci ulama yi dañu ne lu ci gën nga di ko wax ca kaw say cër di ko dégg sa nopp di ko dégg muy aw ci sa cër yëpp mooy tax mu gën a gaaw a jeexital ci yow bu fekkee nag da nga koo saxoo ba noppi tey wattandiku soxlaal sa yeneen cër yi ci leneen da nga gaaw a àgg bu fekkente nag yeneen cër yi am na ñu ngi jëfe li ñu tere dafa mel ne que kuy bii ñu di ko nëcc di tóor bu fekkee ndax bët dafa am lu ciy jeexital boo xoolee lu daganul am na lu ñuy tànqe ci leer gi doon dugg tóor nopp bu fekkee ni ñu ngi déglu lu war na déglu am na lu ñuy tànk ci sa leer gi tóor bu fekkente ne itam sa loxo mu ngi laal lu xaraama laal lu daganul wala ngay lekk loolu yëpp bu ci nekk xeet leer wa muy génne ci yow day tax nga yéex àgg ba nga sikkar lu yàgg doo àgg bu fekkente ne nag dangaa ñu ko waxee ne saxoo ko sàmm fii ci rek soo làmmiñ ñu ko sëñ Tuubaa dénke waajooja
bu fekkee da nga sàmm sa cër yooyu sàmm sa lamiñ ndax lamiñ moo gën a mën a lore ci cëri doomu aadama yi fekkee ne sàmm nga ñoom ñëpp nag bu soobee yàlla nga saxoo laa ilaha illallah ji nee na da ngay dem ba nga xam ne sa lamiñ rek mooy tudd da nga dem ba yéeg ci béréb boo xam ne da nga yëg ni sa lamiñ bi yëngoo waaye dafa mel ne que tudd bi ajootul ci sa coobare dafa mel ne sa lamiñ yi demal boppam ngay dem ba mujj yëgatoo sa lamiñ ni muy yëngoo yëgatoo dara bu boobaa nag malakut ci boppam mooy ubbiku nga jànloog malaayika yi jànloog arasa kursi yi jànloog dogal yi jànloog lu bari loolu la ko wala bàyyi waxee noonu la ci téere boobu Cheikh Ahmadou Bamba bind nee na boo ko saxoo noonu saxoo ko takkoo ko bu fekkente ne waaye nag tur yàlla itam sëriñ dana ci baax ndax kuy tukki di dem ci béréb boo xamul am ko lay tegtal dana ci baax ndax doomu aadama dafa bari ay ràgg tawat yi mooy tawati xol jikko yenn yi te ji am na si jikko yoo xam ne boole ko tur yàlla mën naa alak nit ki bu fekkente nag itam da ngay dem ba àgg foo xam ne war ngaa taxaw wala war ngaa wàññi war nga taxaw wala nga wàññi bu fekkee ne amuloo ku lay sant nga taxaw wala nga wàññi wala nga yokk mën na la lor mën na tax sag àgg yéex waaye bu fekkente ne nag da nga am loo xam ne da nga koo saxal moom ci turu yàlla wi te di ko teewlu moom nga xam ne nit ku lu ëpp mën nga yokk sax tuuti da nga àgg foofu ni ko waxee nga xam ne da ngay dem ba mu jaxasoog si cër yëpp ndax am na ci gaa yi yàlla yi ko daan sikkar di sikkar kenn daana ci boppam deret bi bu ñu waree ci suuf dal di bind Allah mu gis deret di bind Allah xam ne kon sikkar ak sikru ulama yi dañuy warante ñaar yooyu li ci gën zikrullahi ak al fikru ndax ñoom ñaar la suñu borom boole ci alquran allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hadha batilan ñaax itam jullit bi di leen naan ci wa ka ay minati samawati wal ardi yamuruna alayha hum anha mu'riduna wa doomu aadama bi dafa war di xalaat itam xalaat bi mooy toog di xalaat sa traayu bam ci ngay tàmbalee xalaat sa aq yi nga amee nit ñi xalaat sa jamono yi neen te jaamu woo ca yàlla ci xalaat bàmmeel suuf si ni mu diise ni mu lëndëmee ni mu def sukuraat génn ko ru laaj ko bàmmeel taxawaay ak yomal xiyam ak bu ñuy placé peese say jëf ak booy jéggi siraat yëpp nga di ko xalaat ba mujj ngay xalaat loo gis mën ca xalaat ñi nga xam ne kéemaan la ci ba nga xam ne day mujj lu nekk lay fàttali yàlla ba nga xam ne bi nit waxee sa nga fàttali ko yàlla ndax xalaat yi nga yàgg xalaat ci lépp li nga xam ne noonu la saayir waxee soqale moom sax boobu jubluñ ci loolu waaye ba tey toujours ahlu tasawuf yi dañuy jël ci waxi shuara yi loo xam ne dafay dëppoo seen xarat ñu indi ko faqra kitab al kawni talqa bi matnihi ayati rabbika fussilat tafsila wada izruna fala wa rabbika innahu lam tuxni min ilmi yaqini fatila ñi nga xam ne noonu ngay jànge ci alquran di ci waaru di ci génn ay secret noonu ngay jàng ci li yàlla bind ci kaw suuf si di ci waaru di ci am ay secret ba ñi ci maam Aboubacar waxee radiyallahu anhu ne ñi ci maa gis dara dugg gis naa ci yàlla ba ma ko daataan gis ba ma ko xoolee gis naa ci yàlla ba ma ko xoolee ci gisatuma ko gis naa ci yàlla bu fekkee ne kooku moom sikru moo koy maye sikru mooy tax nga dem ba nga xam ne da ngay gën a xam yàlla xam goo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne sababu wóolu bi yonte yàlla Ibrahima wóolu tey xaleel boobu àggagul ci nubuwa nee na sikru ci la jóge wa kazaalika yuri Ibrahima malaka samaawaati wal ardi yakunu minal muuqiniin ila axirihi kon zikru ak sikru doomu aadama bi bu fekkee ne day ittee adduna dafa ëpp ci moom ba nga xam ne ak jaamu yàlla mën bëggoon mu mate ko matewu ko sikru ak zikru mooy tax mu dab ko sikru nag bu fekkee ne benn jotaay bu gàtt sàkkal ko sa bopp boo xam ne da ngay xalaat li ci sa kanam di xalaat li nga weesu di tiit mais sikru saa atin xalaat benn saa rek moo ëpp daraja jaamu at ñu ne jaamu diiru jamono kon nag bu fekkente ne amuloo jotug jaamu di dundee ko woor ak sëlmal adduna bépp maanaam sa dund bépp ngay def sikru ndax gannaaw sikru moom day dal di remplacer jaamu yàlla jamono yu yàgg nga xam ne ci benn xalaat sikru rek mën nga cee xamee yàlla mën nga caa amee loo xam ne mën nga jaamu yàlla ñaar fukki at te doo ko ci am ak zikrullahi itam gannaaw moom it li gën a rëy ci li gën ci la mooy zikrullahi mooy la ilaha illallah kon yooyu mat na xam mat na bañ cee sàggan lu bon bon di ko def kon loolu am na solo jërëjëf xam naa ne beneen bi ci def rek mooy mujj laaj bi beneen naa koy laaj mooy xam ne ni tarixa yëpp benn bu ci nekk baax na di ko sëriñ bi wax ko kullu wirdin yuridin urida bi hadratillahi wal ibad فكما لله أو كما لأحمد التجاني يجب أن تكون